98.7. mbokk yi bu ngeen déggee xasida gi seen xel dem ci ëttum waxtaane Serigne Touba ga di xidmatul Cheikhul Khadim ak Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk mbokk yi ñu indiwaat dikkaat ngir yeesal liggéey bi ba tey rek ngir gën leen a digtal liggéey Serigne Touba ga Cheikhna Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul ànd kook mbooleem seem ñi nga xam ne ñoo di waa xidmatul Cheikhul Khadim jàpp leen bu baax coppite yi ci am ak yeesal gi Serigne Abdoulahad Diop Xabbaan ak Serigne Lamp Samb Bouchra Samb moom daana dikk altine bu jot fii ci seen émission xidmatul Cheikhul Khadim talaata nag Serigne Makhtar Ngom sopp nabi dana dikk ak waxtaan gu am solo gi nga xam ne saa su ne dana ko indi mercredi bu jot di àllarba Serigne Modou Guèye Saliou Sow moom dana dikk ci waxtaan yu am solo yi nga xam ne saa su ne dana ko indi jeudi nag mbokk yi di alxames Serigne Cheikh Sey Assirou mooy daal di dikk waxtaanee xasida yi njëriñal xasida yi ak lépp loo xam ne jëm na ci xasida yi mbokk yi loolee mooy coppite yi nga xam ne am na ci bisu xidmatul Cheikhul Khadim waaye màggal gu mag gi màggal yi ci topp ak màggal ya cay toftalu lépp rek daañu ko waxtaanee ci ay plateau spécial ak Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk ak boobee nag coppite gi ci am moo di dañuy daal di ànd ak waxtaan wi ak mbooleem seem koo xam ne waxtaankat nga ci kër gi ci émission bii di xidmatul Cheikhul Khadim daal leen di digtal lépp loo xam ne jëm na ci màggal gi fa mu sokkee ko fa mu ca yam ak fépp lépp loo xam ne ñu ngi koy xaarandi ci màggal gi mbokk yi bu leen ko kenn nettali fii lay xewee fii ci Océan FM 98.7 ak xidmatul Cheikhul Khadim ak Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk ak borom xam-xam yu màcc yi leen jàngil jëf mbokk yi bu ngeen déggee xasida gi seen xel dem ci ëttum waxtaane Serigne Touba ga di xidmatul Cheikhul Khadim ak Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk mbokk yi ñu indiwaat dikkaat ngir yeesal liggéey bi ba tey rek ngir gën leen a digtal liggéey bu Serigne Touba ga Cheikhna Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul ànd kooku mbooleem jàppante wala barke pàcc bi am solo mooy seer dafay màndargaal xew-xew fii ci Sénégal lu ci mel ni booy dugg ci sëy ñu muur la ak lii di seer nekk yaay
war a boot sa doom ak lii di sër nawir janaani wala nga nekk ci nakar lu ci mel ni dëcc dañu lay muur lii di sëy wala nga nekk ci nakar wala lii di dëcc xoola maa ngi woote kon dañu ko jàppee ni barabu dencukaay bu ñuy fàttaliku ak anam wu ñuy joxe valeur yu cosaan ak aada ci anam wu ñu koy jëfandikoo ci cosaan sooy ngénte ñu muur ci xale bi bàjjen bi tamit dañu koy muur ak sër sëriñ Amdi Xadi Faal sunu ci borom yàggal ko fi lool buy tenju itam dañ koy muur ak sëy waaye di ko ñaanal sunu wasila sëriñ Abdul Karim Mbàkke borom makaarimal axlaaq sunu borom yàggal ko fi mu ànd ko wala sax ci li nga xamante ne moo di màggalu Tuuba di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuuba ak Cheikh Ibrahima Fall gépp ak mboolem xalifa généraux yo kuy sol sa dàll te lislaam tax laa jóg rek yal na yàlla defal leen seenu bëgg ci barke Sëriñ Tuuba di ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoo jiitu barsàq ñëpp yal na yàlla yeesal yërmande ci ñoom niki noonu di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ca hôpital ya yal na yàlla wéral leen waaye di ñaanal bu baax ñi nga xam ni it ñoom la caabi féete gannaaw yal na yàlla génne leen fa nu nekk ci barke Sëriñ Tuubaa ñoo ngi siyaara bu baax Serigne Mbacke Faye mi nga xam ni mooy borom daara ji di ko ñaanal sunu borom defal ko ak bëggam noonu nii lañ ko siyaare bu baax a baax sëñ Abdoulahi Diop ndongo yi sunu jëwriñ di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam waaye noonu lañ ko siyaare bu baax a baax sëñ Alaaji Fay Baay Faal bi moom it di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam ñoo ngi siyaare it mboolem waa Océan FM 98.7 gépp waaye nag di beral siyaar bu baax a baax waa xidmatu Cheikhul Khadim di siyaare it mboolem auditeur ak auditrice fu ci waay mën a nekk rek ñoo ngi lay jox sa wàcc waaye di ñaan sunu borom defal la sa bëgg ci barke Sëñ Touba di am mbégte lool alxames bu jot niñ ko daan ànd ak yéen rek tey jii itam ñu ànd ko ak yéen di ànd ak tey nag moom sama waa ji day daw waaye tey dama ko li ñuy wax ndar kepp dama ko ndar kepp rek fexe ba indi ko rek muy sëñ Modou Guèye ndax démb dafa ma am fu ma yóbbu gars yi sax ñu ngi wax naan maay soppeem waaye man du ma soppeem man Baye Cheikh Ndaw mooy sama fans Baye Cheikh Ndaw laa sopp man maa ngi koy siyaara bu baax a baax a baax waaye di siyaara bu baax Serigne Cheikh Ndiaye Daaru Salaam mi nga xam ne moom it agsi na léegi ñoo ngi koy siyaara bu baax a baax a baax di siyaara bu baax ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci toppukaay yëpp rek ci Facebook beeg ñi may topp ci TikTok bi ak ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci yeneen plateforme yëpp waaye nag liñ leen waxoon démb it ñoo ngi leen koy feddaliwaat mooy Océan FM ubbi na TikTokam te TikTok boobu ñoo ngi woo ñëpp ñu ànd ceeg moom ndax kat Océan moom xam ngeen bu baax a baax li xew mooy daanaka mbégte mi muy jox gaa yi ak ni mu leen di bégalee moo tax bu ubbee plateforme bu toll noonu waras na caa dem abonné ci kon ñoo ngi ñaan ñëpp ñu dem abonné ci waaye itam ñuy dem ci Facebook Océan FM di ci abonné loolu itam ñoo ngi ci woo ñëpp bu ko defee ñu waajal ko bu baax a baax a baax di siyaare it nag bu baax soxna maam Jaara mi nga xam ni commercial moom day sama xarit nag maa ngi koy siyaare bu baax a baax a baax di ko ñaanal suñu borom defal ko ak bëggam ci barke Sëñ Touba sëñ Cheikh Ndiaye maa ngi lay siyaare Fall. waaw fii la de. ba am nga jàmm. maa ngi sant bu baax ak di la namm. wallaay maa la raw sama wàjj. wallaay ndeysaan. yaa ngi ci jàmm bu baax. maa ngi sant Sëñ Touba rek de. Fall yow bu ma toogee benn bis gisuma la damay xaw a wéet lool. wallaay man mi de feeñ na ci man xam nga daa am koo xam ne yaa ma ko gënal. waaw waaye nag. waaye nag yàlla dalaa booleeg nit koo xam ni moom. kum ma boole. day mel ni yéen ñaar seen diggante. yàlla da Baye Cheikh Ndaw la ma booleel. li ma ci jaaxal mooy maanaam bu ngeen gisee. mën ngeen a tojante bopp ak lépp waaye day mel ni. bu ngeen wanantee ginnaaw ay xarit ngeen di doon. xam nga loolu nag cofeel da koy def. defe nga ko. booy koo xam ne boo ko gisee lu la neex nga koy wax waaye boo demoon nii léegi daa koy namm. defe nga ko. seen diggante li fi xaj daa bari de. kii de Cheikh namantewu maa moom. dara xaju fi. xam naa ni sama waay nga waaye sëñ Modou mi tamit. sëñ Cheikh baaki
dara xaju fi dara. seen diggante de li ma gis ne xaj na ci bari na lool ndax xam naa ni sëñ Modou mii lu ne la lay wax te jàmm doo nga ci mujj yow itam nga di ko wax lu ne. kii de damaa namantoo tam moom sax kii de sëñ Cheikh. déet sëñ Modou nag yow nag moom gis naa ne da ngaa tàngi mbir moom baa ngeen namante rek. de daa manqué rek xam nga jaru ko. bilaay mën ngeen a namante yéen tam. lii bu ko am na ñoo xam ne bi ñu ko déggee duñ bëgg namante leen. sëñ wàññiwul dara di sëñ Cheikh Mbacke jaru ko yow nuyool rek. ku manqué de man daanaka. kon nag asalaamaaleykum auditeurs ak auditrices yi nga xam ne ñoo baaxoo yàlla dama bind ci mat. sëñ bi baal kii nuyoo waaye xoolal damay tëj sa micro bi yaa ko yëngal nag de. baal xaaral ma tëj micro bi sëñ bi noppil yow tam te déglu. wax dëgg yàlla yaa ko yëngal de. xam naa ne daal sëñ Cheikh Mbacke yaa ko yëngal ndax moom bi mu ñëwee da doon waxtaan normal. nga yëngal ko moom nag boo koy xasee ba yëngal fi nga bëgg mu noppee loolu noppee. kii yow wuyu ma sëñ Cheikh Mbacke nuyool rek yow. kon nag asalaamaaleykum. sëñ bi baal kii nuyoo ngir yàlla. maa ngi nuyu kenn mënu mu auditeurs yi ak auditrices yi Océan FM yëpp. ñi nga xam ne ñoo baaxoo di topp jotaay bi nga xam ne mooy Xidmatul Xadim. tey nag xam naa ni namm nañ Sëñ Abdou Lahad Diop Xabaan. xam naa ni daa sàkk ci boppam pexe daal. wuyu ma moom Mbacke. jotante nañ léegi de. muy feeñal ak mbokk diggam ak ngóor si waaye xam nga lu ma neex. sëñ laat neex na ma. nee na ma sëñ Cheikh maa ngi nii ñu tegal ma ceeb boo xam ne fii ci Xabaan. waaw insha allahu moom danaa ci añ. man ko boo ci añ fasale noonu. loolu day jaadu nag. waaw nee na daal tegal nañ ko ceeb ak moccaat nee na moom li mu gëjën def sax. fi ne ma daan Xabaan da koo def muy moccaat tegal ko moccaat. xam nga nag suñu blaat nag moom feneen fu mu demit bu fa amul ceeb ak moccaat moom day ñibbisi ndax sant waa tax. sant wee tax de. kon jeex na du Xabaan dong de. mbaa du Xabaan ak feneen. du Xabaan dong feneen fu mu dem te amu fa loolu dootu fa jaar. kon dem sant wee tax. góor wuy ma. Mbacke am na ku ci mer de ba naan ma man semaine bii di ñëw moom bu soobee yàlla. waaw moom fee la may fekk man ko fu mu la sëñ Ablaye ñuy dégg sax te bu ñu paree bureau laa jëm sëñ Ablaye nag tey moom dinaa wax ak moom wax joo xam ni. xaaral ba ñu pare ma dem bureau xam nga mi ngi ñuy dégg. waaw waaye dinaa dem ni ko gone gu fi jógee di la tàggu naan la ay maa ngi dem barab sàngam. waaye fii daa amul gone nag looloo mu jaaxal. waaye gone yaa ngi fi bari ni xas. bu ko defee naa ko mise à pied. gone guy tàggoo jëm barab nag moom doonatul gone moom. gone gu fi tàggoo keneen moom. fii kenn dong lañ fi may congé muy Cheikh Seye. moom daal doy na kéemaan. Cheikh Seye mu tukki moom baral ko mburu. non Cheikh Seye dañ ko may. Cheikh Seye moom congé la am moom dañ ko jox ndigal. Cheikh moom baral nañ ko mburu ñibbisiwul sëñ bi. baral la guñ ko de Cheikh kay bi ne ña ngay ñooñ gënaar yi. sa sur ñu baral ko. kéemaan la de baraguñ de. te ñibbisiwul. ma ne ko kéemaan la. waaw kay sëñ Cheikh nuyool. waaw kon waaw. àggale. waaw xanaa di nuyu sëñ Abdoulaye Diop. ndongo yi. waaw ci taxawaay bu am solo beeg yaatal gi. ak lewet gi macha allah di nuyu waa rédaction bi yëpp. di nuyu tamit Serigne Cheikh Seck. ñàkk sikk maa ngi lay fay sama wàcc. ci jàkkaarloo gi ñu jàkkaarloo waat. jërëjëf yow sa émission dama koy wéttalikoo man. ndeysaan. su ko defee nag tey nag ma fekkante fekk Serigne Modou Gueye. xam nga sëñ Ablaye gi. muy nit ku baax. macha allah di borom xam-xam. kenn du yow de moom. borom xam-xam bu rafet. alhamdulilah léegi sëñ Ablaye. Mbacke solennellement laa lay wax. solennellement. waaw gone yi nga xam ne danoo bëgg fi ne bu émission bi jeexee. ñu naan ay dañuy dem kër Ibra Gueye ak kër Nangam. waxal ak ñoom de. kër Ibra Gueye kan. waaw dama lay wax rek. ma ndax fi ne nii moom. ko damay jaxase rek. kër foo jëm nag yow. xam nga sëñ laat damay jaxase. sëñ laat dañ ko woo léegi. mu ne dañ ko taajal ceebu jën ca Xabaan. ak ñeex maag yooyu. léegi nag fi ne mu am ñu mu yëngal. baax na. waaw saa Xabaan nag dama ko mënta wax dara. ay sama waay sëñ Cheikh siyaar naa la. yàlla na yàlla nangu ziar Diop. jox ma yow da may amal leen ngay tuuti ma yar ko ne. xaaral ma ñëw may leen ci ayta gi. waaw ayca kon ayta ji. sa waay moom dégg naa moom du ko séddoo kenn. xalaatuma ko sax. ayta bi leneen la. al ma lenge yi ma yor gone yi. lay ndeysaan. sëñ Ablaye dina ma al lenge yi par force. yow da ngay font rek. ayca sëñ Cheikh. waaw man de xanaa yeggal naa. dama doon nuyu sëñ Abdoulaye Diop ndongo yi rek. ma nga noonu. xanaa di daanu siwaat ci sëñ Modou Gueye sëñ Saliou Sow mii nga xam ne tubaarkàlla ci xam-xam bu rafet beek. yaru geek teey geek. tubaarkàlla xam naa sëñ Cheikh nag mën naa bañ a nangu loolu waaye ku yaru te teey la. déet kenn du yow kan moo yaru te ami teggin sëñ Modou Gueye sëñ Saliou Sow. bàyyi ko mu nuyoo. sëñ Cheikh maa ngi lay ziar bu baax jërëjëf. yàlla na ziar. waaw yow da nga baax ca bari xam-xam. yow moom ba jàngi jote moom daara yëpp jaar nga fa. yëpp la jaar. bokk ak ñi daan sàmm ak
déet xar yu guddee jóge ci àll bi ñu dem kari leen di leen andi ak yooyu. moo ne man li ma jotoo xam Cheikh moo ko xamal nag. lu neex laa lay nett. waaye a'uuzu billahi sëñ Modou bala nga a'uuzu billahi lii daa am lu ma jox ba may ne xel comme Daaru Salaam 10. xam nga boo weesoo Daaru Salaam 10 moom. waaw forêt classée bi ngay dugg. ci àll bi. bët mës naa baax na wuyu ma. waaw sëñ Ablaye indi na ay taji de. sëñ Ablaye bii nga xam dama ko yóbbu sama kër. naan ko ba mu jox ma ñëwaat bii ci kër de waxul nga naan ko ba mu jeex de. bii nga xam sëñ Ablaye sëb si moom lay wétli ko moom. yii daal ngeen fi bàyyi waaye yooyu moom mën naa dem kër. léegi man ma dagg émission bi dem kër ga. déet waxul nga dagg émission bi de. yow wuyu ma ginnaaw am nga te neex a ngàbb bi lañ la jox. bii kay sëñ Ablaye kay bu la neexee. fekk tabaski moom mën ngaa banque sa loxo ci man moom. waaw fekk yor tabaski wi ñëw moom maa yow moom bu nu saafaante moom sëñ bi. ndaxte ay tëji. de nee ma safaa man la safaa rek. nan ko jox la fi rek. la fi mex daal moo ko yor. ma nga noonu jay na moom bu ma xulóoteeg moom fekk tabaski moom. na ma yox safaa rek. kon jeena léegi wuy ma nan far dugg la fi mex bala maa nettali xisa bi. déet moom kay daa jur sax bi daa gaar sax bii kër sëñ Cheikh. waaw Cheikh Ablaye daa waroon a bàyyi ba ay 16h45 jot yooyu. wala 17h mooy. waaw kay nga xam ne bi moom sëñ bi damay far dem ak moom kër ga rek. léegi nag gis nga bii. mooy bi nga xam ni moom boo lekkee ndawal ba suur rek. moom ci saasa la lay day defal li nga bëgg moom. amu ci morom bii kay sëñ Cheikh ma ne la. waaw da koy gunge ba mu àgg. daanaka gardien boobu gardien mooy pharmacien bi nag sama wetu kër. waaw xam naa ne sa timis bu maasee mu dëru ko ci kaas de moom. xanaa guddi gi dama ko gis muy këlaayoo rek. du dal ba mukk day wër rek day tax du nelaw. day wër rek. yaa ko xam naa ko sob la moom jàppale fii bala nga tàggoo moom asamaan weex moom day wër rek. sëñ Cheikh dégg nga ko. dégg naa ko kay loo wax ci ayta bi. waaw xam nga tee ayta day tee bu am solo nag. di tee boo xam ni. dafa ñëw ci réew mi waaye nag ñi ko indi di groupe Lafimex. macha allah yàgg def liggéey bu am solo. muy tee vert tubaarkàlla di ataay ju woyof. waaye ànd ak woyof ba noppi am goût waaye nag set sell ba noppi nag ñu indi ko fi ci ay anam yu jaar yoon. waaw macha allah muy warga boo xam ne nii itam dana wàcce coono dana digérer aussi mais macha allah nag waxuma la dara waaye dafa am nag tee jasmine. ni mu amee warga boo xam ne nii boo añee ba pare mën nga cee def sa lool ak sa deuxième. après nag dañ lay indil nag jasmine boo xam ne nii mooy tee vert bi nga xam ne macha allah moo nekk ci boîte bu zone bi nga xam ni dafa am taf bu verte bi. ñu bind ci digg bi ayta écriture blanc. muy jasmine bu am solo am na tamit boîte boo xam ne nii carton lay nekk moom tamit ak pot bi ñoo yem couleur. waaye muy tee jasmine bu am solo macha allah di ataaya boo xam ne nii daal. gëm naa ni bu ko sénégalais yi gënee découvrir dootuñu naan beneen ataaya dañ daan wax sax naan sama kaas mbaama toj kaas waaye bu dee ayta dañ lay jox kaas te doo toj kaas doo toji kaas waaw képp maa la wax loolu waaye xam nga lu ko may loolu mooy bi mu dugg ci réew mi daal buruxluwul daal moom ayta ci ay anam yu leer naa ñu la dugg ci réew mi góor waay waa góor ca nag ñoom nag danoo yow xam nga nin ko tuddee ayta du la tee nelaw waaw waaye du la sonalit dëgg la waaw moom bu sa biir feese ba nga nar a jàmbat moom waaw dóor cib kaas rek képp góor waay xam nga bi ma ñëw fi daanaka sama kanam gaa ngi weex tàll waaye sëñ bi ma ci alima joxe kaas bi mën naan ko moom maa ngi sant ak gërëm rek wax dëgg yàlla ba nga doon macha allah di jaajëfal groupe Lafimex bi yëpp nag jërëjëf ci seen taxawaay ak seen produit yoo xam ne ni dafa ànd ak qualité waaye waaw Lafimex kenn du moom sëñ Cheikh waaw balaa sëñ Modou moomu nuyoon daa am loo xam ni waaw ñu nit gana si nañu démb ñaar fukk ba muy ñett ñaata la ñaar fukk ba muy ñett loolu juróom benn fukk la waaw ci tubaab nag ci tubaab mooy ñaata mooy 300 francs waaw gis nga loolu waaw Promobile ñoo ci def lu am solo Promobile men waaw 300 francs waaw xam nga loo ciy defar waaw Pronet nga ciy jënd 300 francs Pronet waaw rek ma wax la yii ngay def yëpp yow neel jënd naa Pronet 300 man jënd naa Pronet 300 waaw kay léegi di nga ci am billet avion déet defal ndànk nag bu mu jàll de balaa jàll na ba defal ndànk nag xoolal nit ñi wéruñ de nit ñi dañoo am ay feebar dama la ma lay wax tension yi yëpp ngi fii del moytu nii nga koy waxee nii nit ñi mën a daanu say tànk de moom baax na nii nga koy waxee nii jënd naa Pronet bu 300 nga ni ma da ngay am billet avion boo ma dégloo rek dégg-dëgg non mais Cheikh dinaa la déglu mais faaw tamit nga tey ndax ni nga ko bëgg a defee nii te nit ñi wéruñu waaw ba nit ñi dañoo am ñii dañoo amee cardiaque ñii amee lu ne te ni nga koy waxee nii daa tembere xam nga njëg gi moo ubb sama bopp bi 300 francs moo tax mën la nit ñi wéruñu dee ko raay ndàgg nga ne ku jënd Pronet 300 francs waaw nga ne lu muy am billet avion ngay am xam nga foo jëma waaw kaan ba
ca Maroc. ca Maroc dem seetaani Coupe d'Afrique. léegi doo yem ca dem kaan ba rek de. waaw ñii fu ñu jëm ak nit ñi kot. dañ lay dalal man ko xamee ba ñu wax ma ko de moom. dañ lay dalal hôtel juróom-ñeenti fan yoo dut fay. waaw dégg nga li yow. te xam nga guddi hôtel moom. déet leneen la. guddi hôtel moom. yàlla boo yor sa kurusuk téeméeri. ca Maroc boo àggee ñu dóor la ci supp xarira yi. Maroc wuy ma nga yóbbaale ma ay tamit. boo demee yor sa kurus téeméeri per. waaw defe naa loo ci waddal Sénégal jël waaye man daaw la ma cee ragal. xam naa nga far wut métier ci dëkk ba ba ñuy te ñibbisi donc di lay ragal moom. xam naa moom bés boo fa yóbbaale bi moom. xam naa di gonte ci lii ba ci ndawal gi di yendu ci bii. waaw waaye métier ngay wut ci dëkk ba rek benn problème boo yóbbaalee ayta rek garaaw. daa mel ni jëpp doo yem foofu de. maanaam fukki téléphone yoo xam ne ay smartphone la. muy yéen dañ koy tirage di ci 300 francs yi. waaye nag ma ne promobile dañuy liggéey ñoom dañoo bëgg rey bàyyi leen. am na yaakaar li ci promobile. li liggéey leen bëgg a delloo askan wi. baalu mu leen ko ba ca kanamu yàlla de moom de. ñoom promobile. fukki téléphone 10 téléphone smartphone. moom la ñuy mayewaale. waaye ndaw tirage bi nag tey jii la. waaw. maanaam dimb la sax la 17. waaw ak la 31. waaw ak la 7 xaw ma. laa waaw moom daal ku jënd 300 francs pro net. 300 francs pro net. jàppal ni yii di nga am mën nga am billet d'avion boo xam ne nii moom ngay demee ci Coupe d'Afrique bi cette année CAN bi. ñu dalal la hôtel 9 jours yoo xam ne nii gratuitement lay nekk. di nga bokk ci tirage ba noppi di nga bokk ci tirage bi nga xam ne 10 téléphones smartphone yi nga xam ne nii Promobile mi ngi ko jagleel ay clientam ak ay clientam. démb nag xam nga nu ma defa waaw jaar ci Promobile ba nekk ca boori Ridis Pikine. waaw. jëndal naa sama soxna. yaa yéey de doom samay maam ñëpp rek. yaa yéey jànk ba ca kër ga sax nee naa ko wut ci. yaa yéey de. ma nga noonu kon. yaa yéey. ay ci sëñ Modou. boobu la xamee ba léegi yaa ngi soog a jëfi ko am jom de moom. kon de ma nga noonu. tey moom jëf nga jëfi ko am jom moom. ma nga noonu. waaw waaye sëñ Cheikh a'uuzu billahi mina shaytaani rajim. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi allasi ashaba hanna alhasana inna rabbana la xafurun shakur. allasi ahallana daaral muqaamati min fadlihi laa yamassuna fiha nasabun wala yamassuna fiha luxub. wa sallama ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa mawala wa kun muhisan lana min charri si hasadin ma charri fammin wa charri lhayni yallaahu wa charri sihrin wa charri lxalqi insihim wa mah jinnihim wa sawaati summi yallaahu barkeb Sëñ Tuubaa xustu bi rabbina al ilahi sil falaq min charri ma yaxluquhu wa ma xalaq ahmadu xaala sabtida bil basmala ma hasbilan musalliyan han hamdala wajjahtu lillahi al aliyi niyati wal xawla wal fiila kaza kulliyati sëñ Cheikh ñu ngi nuyu mboolem ñu baaxoo topp ci waxtu wi di sant sunu borom tabaaraka wa taala mi ne jox xéwaluk fekk ak xéwaluk tal di julli ci yonenteem alayhi salaatu wasalaam lu toll li mu bindee fii daagu ci dënd bi yëpp di bàkk Seexul Xaddim si Amadou Bamba di ñaanal Seex Mamadou Muntaqa sunu borom doole nu ko yàggalal te doole nu ko wéralal ci barkeb Sëñ Tuubaa mébét ak naal ak bëgg-bëgg ak yitteeg yéene yi mu naalal Sëñ Tuubaa yàlla na ko suñu borom dooleel ba mu eggale ko ba naalaat yeneen ñu fekk ko te mu ànd ak talak wér ci barke Sëñ Tuubaa sama buntu ci yoonu Sëriñ Ibrahima Mbàkke almasor bi Sëriñ Ibra Xujja xalifab Sëñ Amadu Ndumbe Xabbaan maa ngi koy nuyu baax te di ko siyaar di ko ñaanal wér ci barkeb Sëñ Tuubaa akuk yàgg waaye maa ngi koy ñaanal baax jëwriñ Alaaji Mbàkke yu fay ci liggéey bu tedd bi nga xamante ne naalal na ko Sëriñ Tuubaa yàlla na ko sëriñ bi gunge ba mu mat Sëriñ Abdoulaye Diop jëwriñ ndongo yi ñu ngi koy nuyu baax te di ko siyaare moom it di ko ñaanal liggéey bi ak ñu ko àndal yàlla na lépp réussir ci barkeb Sëriñ Tuubaa xidmat Seexul Xaddim ñëpp ñu ngi leen nuyu baax te di leen siyaare waaye di nuyu mboolem personnel bi nga xamante ne ñoo seq liggéey rajo bi moo xam ñay fajaru ak ñaa xamante ne ca guddi ga la ñëw ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu ak a siyaare waaye ñu baaxoo topp ñëpp ñu ngi leen nuyu ak di leen siyaare fu ñu mën di nekk rek waaye mooy nuyu sama wëllëru baaxu yi ma bokkal émission bi tey moom dangam dóor na benn kaas ci ay tamam xanaa wéer yu diglu rek waaye sëñ Cheikh Ndiaye Daaru Salaam daa maa ngi koy nuyu bu baax te di ko siyaare di am kontaan ak mbégte ànd ak moom jataay bi waaw muy borom xam-xam ma sawar lool ànd ak moom émission bi wax dëgg yàlla dogal nag bi ma ñëw dama àndaale bi nga këyit ngir waaw lu fi rus ma bind waaw maa ngi koy nuyu baax te di ko siyaare di nuyu tutànk bu maa ngi koy nuyu baax te di ko siyaare moom it waaw di jël nuyoo mboolem xidmat Seexul Xaddim gépp jaarale ko ci loxoom mu nuyul ma tutànk yi ci des yëpp rek waaw bàyyi mu benn tutànk yi ñëw ci émission bi yëpp maa ngi leen nuyu jërëjëf sëñ Cheikh ok jërëjëf dama la nettali loo xam ne xaar ma àggale ko ndax kii nee na ma mi ngi ñetta mu nee naa ko àggali ba may ne ca daara ja Daaru Salaam 10 nga xam ne boo jógee ci Xelkom Daaru Salaam 10 forêt classée bi ngay dugg doo ko dugg Saalum ay ñii bi Lambaay ak ñii nii saa dëkk yooyu saa boor dëgg Cheikh Issa léegi nag 3 heures du matin sama nag dagg ba pare taw bi sóob xam nga bu bit sebbee dañuy war a ji waaw sëñ bi nag ba dagg nag ri jàll ma war koo wëri ca guddi ga
ci rijal sëñ Cheikh Jaw ni ma faaw ñu gis ko moom. sëñ Cheikh Jaw mel na ma. waaye sëñ bi gudd googu mel na ni téeméeri at ci man. baadu. maanaam xam nga yàlla mën naa yem foofu. déet àgg la tut waaye léegi yow xabar ji daanoo guddi. naa yem foofu. yow boo dem boo. naa yem foofu. déet xabar ji daanoo yow mubtada nga foofu mu xabar ji daanoo guddi. yooyu laay bañ daa am yu ci xew yoo xam ni naa ko lëm ba. Isaaw yow ma corrigé la Isaaw yow bu delloo ci naxu moom. waaw li nga wax moom du kalaam moom. ñoom seen Cheikh day ñu jàng naxu moom loolu du kalaam. damay bañ wuy ma naa yem foofu rek. kalaamu naa lafsun moo fii dun kastaxim. ñoo ngi siyaare sëñ Bàcc Mbay Kurus tey jii la bisam bi. di bis bi nga xam ni moom lay def fële ca Pikine tali bu bees ca syndicat. Alaaji Cheikh Diom Mbaye ko jàng. bis bi mi nga xam ni tàkkusaan gi rek lay doon. waaye kër Cheikh Ibra Fall gi. sëñ Cheikh Ndaw lay lan mi ngi ci soññewaat bu baax a baax ciment ba. ndeysaan nee na daa bëgg ñu yokk ko ak fer ba. mat na ko kon ñoo ngi ci woo mboolem murit yi waaye rawatina Baye Fall yi. numéro bii 77 826 72 38. 77 826 72 38 ku ci tàbbal rek bu soobee yàlla dees na ko jàllale ca liggéey ba incha allah ñoo ngi ci woo mboolem koo xam ne yaa ngi yëg Cheikh Ibrahima Fall loolu daal mi ngi koy soññee. bu ko defee sëñ Modou. kii moom li mu ma bind fii moom du ma nee na sëñ Manoumbe ji na nga ko àggali ndax yaanu diggoon ni xaw ma sëñ Manoumbe ci ginnaaw bi sëñ bi jógee gi xaw ma. koo xam ab jël la ma bëggal. waaw loolu la bëgg waaye xam naa ni teema ko wax mu utal la dibi rek. déet ay tànk fi bàyyi ko dibi ay tànk fi moom nga xam mu utal ma beneen ayta rek moom. déet li ayta di wàcce laa wax. déet ay tànk fi baax na ayta kay doy na mag ndawal sëkk. dibi ju tàng jër. doy na ma dibi ayta ci moom doy dibi. ay ca kon moo noonu. bu ko defee tey ñu dugg ci waxtaan wi. di waxtaane Serigne Touba rek. xam nga ñun moom Serigne bi rek ilal sëñ bi minal sëñ bi. tey nag sëñ Modou. bu ma sañoon olofal yii. bari na ci yoo xam ni da nga koy tëb te bari na ci yoo xam ni sëñ bi xol da ci sedd lool te jaloore sëñ Touba la. mbaa sëñ Moussa Ka di ci kañ sëñ Touba. bi ma ci gën a neex nag. bokk na ci xarnu bi. waaw waaye war na noo sant boobu. neex na ma it. man daal buntu booy jaar neex na ma tey. waaw tey moom maa la mbaa yàlla goo xam ni. sëñ te damaa goreel daal. waaw dama laa goreel goo xam ni. buntu boo fëgg moom nangu naa. bon goreel ko am jom de moom. ay te kon na jom ji wanewu. kay. suñ see xam de. waaw boo ma goree la daal. goreel ko am jom. ay te kon bismillah. waaw jërëjëf sëñ Cheikh. waaw sëñ Tuubaa nag day mbër mu neex a bàkk. waaw day ko neex a waxtaanee it wax dëgg yàlla yu ci bari nag danaa wax ni. même ki mës a dem daara jàngi sax boo ko taajee ci barab. waaw mu waxtaanee sëñ Tuubaa. waaw loolu yàlla dugal moom. sëñ Tuubaa mooy personne boo xam ni. mbubb moo ko solal ca ak mbaax. waaw sëñ Tuubaa yelloo na ko. barke borom Tuubaa. teraanga joo ko jiiñ moom sëñ Tuubaa yelloo na ko. am na ci jëmm joo xamante ne day boo ko solaloon mbubbum teraanga. am na ko naa la baax na waaye teraanga am àggul fii. sëñ Tuubaa loolu dalu ko. ndax damay wax ne fépp fu ak mbaax nekk sëñ Tuubaa tàbbal na fa loxoom day joram. lépp lu dem mbaax sëñ Tuubaa teg na ca tànkam. te nag yu ci bari danaa jël exemple man yii nga xamante ne moom la ñu baaxoo def. muy jigéen yoo xamante ne mënta ñàkk nit ki def ko muy ci xeeti xibaadaat yi. waaw sëñ Tuubaa amu ci morom. loolu la yàlla dugal. yaa xamante ni fardu xay ne la nga xamante ne dafa aju ci loosu képp kuy mukallaf mënoo ko ñàkk wañ a def. sëñ Tuubaa amu ci morom. billaahi nga bàyyi foofu dem ci wet ga nga xamante ne nit ñi dañ caa wéet. waaw muy di naafila di jëf yu baax jëf yu rafet. waaw sëñ Tuubaa amu ci morom. amul genn wet goo xamante ni sëñ Tuubaa am na comme ca làngal sëñ Tuubaa amul morom moom saa bu ko waxee. waaw daa kim le lépp. waaw daa kim le lépp. dangay gis koo xamante ne moom benn kale dong la man fu mu toll naa diw naa nga amul morom. sëñ Tuubaa nag lépp la man moom sëñ bi. loolu garaaw na de. Samadu Njaay ngiraan nee na. sëñ Tuubaa du yàlla waaye li man yàlla dong ko man. mooy lan. mooy lii mu man nii fii mu jaar ni ak fii ko suñu borom jaarale. ak lii mu réussir li mu defar ci ay aw nit li mu sanc ci dëkk li mu bind ci xës de. yàlla dong ko man di. dëgg la de. nee na du yàlla moom waaye li man moom yàlla dong ko man. dëgg la de. doole ca waxit ne sëñ Tuubaa mun xawma lu mu doon waaye la mu doon man na ko. barke borom Tuubaa. sëñ Moussa Ka koy billaahi yaa mat la nga doon. waaw waaw. yaa mat la nga doon nee na li mu doon moom sëñ Tuubaa moom mat na ko xawma lu mu doon moom. waaw. doo kaayinaatullaahi doo Moussa Ka noonu ko sëñ Moussa Ka doo waxe nit doo jinne. doo malaaka doo kaayinaatullaahi doo Moussa Ka. waaw mooy xawma loo doon rek. xamuñu lu mu doon. dafa am jëmm joo xamante ne Sëñ Jóob Dagana moo koy nettali ci téere Irwaaw Nadim bi. waaw. dafa bàyyi ko dëkk waayam ñëw ci këru njaarim gi. lenn képp moo ko fa andi. mooy ci ay subam ak i ngoonam mooy gëstu fexee xam sëñ Tuubaa mooy kan. laa ilaaha illallaah. nga xam ne moom temps bépp da koy dépassé ci jël bëtam di ko dawal sëñ Tuubaa. waaye baa xam nga ne këru njaarim gi ni ko Sëñ Jóob Dagana waxe waaw. sëñ Tuubaa gis ko moo gën a jafe. nga ni këru njaarim gi ndax sëñ Tuubaa àggoon na ba ñu liggéeyal ko baaraas boo xamante ni. buy dem ci barabu jullikaay bi daanaka ci baaraas boobu ñii dañ koy seen rek.
genre barrière yoo xam ni lan ko liggéeyal ngir nit ñi bañ koo laal. waaw kay den ndax boobu raj-raj loolu dafa bari ci këru njaarim moom laa wax koo ci waxal danaa manga rek sëñ bi moom manga rek manga seen ko manga rek ma nga mos waaye jëmu jooj nag bi mu ñëwee këru njaarim gi waaw fekk fa sëñ Tuubaa di jàngat mooy kan sëñ Jóob daga ne amul lu dul bis rek am kàddu gu wàcc ñëw ba tolloo ki noppam di wax ak moom nga ni ko innakum waaw lan taxrifu waaw min haqiqati hasa sayxi illaa isaa jalasa li liqaa innaasi xultum hasa huwa sayx laa ilaaha illallah aw salla bikum fil mihraabi xultum hasa huwa sayx wa maa hada salika min amrihi faqad xaaba ankum jëmu ji daa ñëw ba tolloo ko noppam ni yow mi kër yaa ngi wuta xam dëgg-dëgg sëñ Tuubaa mi mooy innakum lan taxrifu min haqiqati hasa sayx na nga xam ne dëgg-dëgg sëñ Tuubaa mi kenn mënu koo xam haqiqatam waaw illaa isaa jalasa li liqaa innaasi xultum hasa huwa sayx lu dul nag daje yi nga xam ne da ko daan def ak ñi mooy tombam yow muy tomb di leen fàttali yàlla ak di leen jàngal ak di leen waar lu dul sëñ Tuubaa sa gi rëdd rëddam yooyu ak tombam yooyu nga naan sëñ baa ngi ne loolu doo nga ciy am wala mu ne wëriñ jëm ca jàkka ji taxaw ci kaw mihrab bi ne allahu akbar nga ne sëñ bi kàbbar na aw salla bikum fil mihrab bi xultum hasan wa seex nee na ko nag yu dul ñaar yi mënoo ko xam ci sëñ Tuubaa wa maa hada salika min amrihi faqad xaaba ankum nee lu dul ñaar yi mënatoo koo xam ci kërug sëñ Tuubaa gi nga xam ne ku dul kooku ñëwaat na fa waaw ngir bëgg a jaar foofu kooku jaar xam dara ci sëñ Tuubaa waaye mënu koo xam sëñ Moussa Ka nee na waaw maqaamam sëriñ Tuubaa amul xawsu buñ ko may wa yaxluqu maa laa taxlamuuna sëriñ Tuubaa léegi wa yaxluqu maa laa taxlamuuna moom mooy lan waaw wa yaxluqu maa laa taxlamuuna waaw njëkk sëñ Moussa Ka di ko wax rasulullahi sallallahu moo ko njëkk wax sëñ Tuubaa gis naa ci mbind mi waaw mu ne tuftu waaw bi hasiratil awliya waaw fa isaa bi kulli waliyin waaw yadxulu min baabin moo ko sëñ Tuubaa moo ko wax faysaa bi Cheikh Abdou Khadir Jeylaani waaw yadxulu min baabi tawaadu nee na damaa départ jëm ci yoonu yàlla tabaaraka wa taala waaye bi mu ne wëriñ as ndiir damaa yem ci Cheikh Abdou Khadir Jeylaani nee na moo egg ci yàlla waaye mi ngi jaare ci buntu tawaadu la jaare ba egg ci yàlla faysaa bi Cheikh Abdou Khadir Jeylaani yadxulu min baabi tawaadu waaye nee na nag taxul ma yem foofu nee dama gën a sampat sama xel walam asal ana xaarijal xasirata fii xidmatin li rasulillahi xatta madda rasulullahi sallallahu taala wa sallam yadahu ilayya fa adxala nii nee damaa ñëw ba ci bureau bi nga xamante ne fi la gaa yi nekk nga xam ne gaa yi moom bi ñu agsee ba ci bureau bi moom ci garage bi ñoom njort na ne fii mooy yemukaay bi nee na man nag maa ngi këlaayoo di wër rek jël sama xalima di ko joor rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam walam asal ana xaarijal xasirata fii xidmatin li rasulillahi nee na amul lu yonent saa sallam moo yor loxoom ci biir bureau bi dat may jàpp ne ma ñokk duggal ci biir nga ni xatta madda rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yadahu ilayya fa adxala nii beneen toog sa sallam dugale ci biir bureau bi mbooloo mi ñoo ne ko kii mooy kan waaw laa jun Sëñ Tuubaa yow kan yoon toog sa la ne ko kii mooy kan moo tax na fa adxala nii xii la wayax lu ko ma la tax lan ne ko kii mooy kan yoon toog sa sallam ne kii mooy wayax lu ko ma la tax mooy lu yàlla bind ci kenn xamul Sëñ Tuubaa ne bu may ma sax mu leer waaye yonent sa sallam daa ubbiwaat buntu bu ndaw buntu boo xamante ne keroog la ma sa ubbeeku waaw yonent sa sallam ubbi buntu mën a wéru jàll yonent bi fa futiha lii baabul lam yuftax li ahadin qabli wala yuftax li ahadin ba'di waaw fa daxal ubbiku keroog la mujjee ubbiku fa daxaltu farub daka maakaan nee na buntu bi ubbeeku mu ne wëruñ mu casque buntu bi moo tax sëñ Moussa Ka wax feneen ni lefum yàlla mam xàllal rijaalam ya fañ tëlee la Seex Bamba naalew xel li la tax ma raw Tuubaa ay baax na daal nee lef ma suñu borom xàllal góor yàlla yi waaw ba ñu àggee ca noppalukaay ba yaakaar ne fii mooy barab bi waaw sëñ Tuubaa ne bu mu agsee foofu la suñu borom yokk aw xelam barki sëñ mu àgg ci àgguwaay boo xamante ne kenn xamul àgguwaay bi fu mu toll dëgg la moo tax sëñ Bay Jaxate ne ko sëriñ bi sa digg ak yàlla raw na xel ak xalam waaw teraw njortu man seenub diggante dama ëlëm ña xam yàlla ak mboolem ña am yàlla yaa ci raw sëriñ sëpp am ndam waaye yaa ëpp ñëpp ndam sëriñ si ba ñuy wàllante càng ga yaa ko jam ba ñuy jiite kay dàqee ko daw jël nga dem ba dem nee na ko da ngaa teggi tuur ak ndam ba far tuur kaw nga jël ku toppal ci yow mi dootu am ndam du am xorom dëgg la bu may baax a kay bon maa ngi ni topp man ci yow di seenu ngëneel ak tabe ngir ma di ngërëm ku baaxul te ànd ak waaju baaxit di seenu lëf ku ànd ak ku lépp wuy junni seenu ci ab dërëm waaw képp sëñ Bay Jaxate ne Sëñ Tuubaa yow si digg ak yàlla moom am xel mënu koo jot ca ab xalaatkat lott na ci wallaahi raw na xel a xalam te raw njort man seenub diggante damaa ëlëm ne ko nag gaa yi xam nañ yàlla de waaye ña xam yàlla ci ndeyjoor ak càmmoñ nee na amoo ci morom moom sëñ bi nee na gaa yi am na ndam de waaye sa ndam daa tulluwut ak ndami kenn Sëñ Tuubaa waaw ndamam daa tulluwut ak ndami kenn ku ci nekk nag am nga loo siiwee ba ci borom xam-xam yi sax boo nee Maalik ñun la ca fiq la siiwee nga ne diw nangam ñooyu ci nangam la siiwee Sëñ Tuubaa nag mën a wax ci lenn lu mu siiwee lu dul liggéey Rasulullahi takk ci garaat boo xamante ne góor yàlla mësta départ ci yàlla ba takk garaat boobu dëgg la kii moom dafay wax ne chaque jour moom képp ku ñu tudde as gor
boo yeewoo balaa jant bee so war ngaa wax ci lim loo mënta lim jërëjëf sëñ Tuubaa wallaahi ku ma ta sante ni loolu nga ma daane la kii sëñ bi ku ma ta sante ni ku santulit man danaa jug sant waa janu may ndax góor su dul sant xéewal soosu góor góorewul góorewul woon déedéet mukk sëñ bi kii damay wax nit war naa jommante taalu téléphone dugg ci TikTok bi di wax ci moom lu ñaaw kii day wax ni même kii gëmul yàlla waroon na ko jom rawat na ci gëm yàlla boo ne Seydina Muhammad kooku ne sallallahu alayhi wa sallam waroon naa jom jël lu ñaaw di ko teg ci deru sëñ Tuubaa nga xam ne dundam gi la ca néew ak la ca bari lépp sunu borom la ko jégg mësta tooñ boromam mësta tooñ boromam du wopp ba tax mu wàññi jaamu yàlla wopp du ko gane si mukk ba tax mu wàññi jaamu yàlla du tiis ba mu tax mu war faratay boromam moom sëñ Tuubaa du déggu nodd mbaab kàbbar te teewul lu taw ak lu liw cay boromam du tab jëba tiim du wute masul di maamum du gapp du wéeru julli boromam moom sëñ Tuubaa du yeexal wenn waxtu Mustafay faat la koy wax raw na mootur mooy boromam tab je du tax mu tiim wopp sëñ Tuubaa du tax mu gàpparu toog di julli dëgg la sëñ Basiir wax na ci Minanul Baaxil Xadim sëñ Tuubaa mos naa mettitu loxo boo xamante ne métti dafa àgg ca dayo ba sëñ Basiir bu koy net booy jàng Minanul Baaxil Xadim daanaka ni muy wax naa wari man shadidan aziman daanaka sa yaram yi day daw ndax da ngay xam wax ja la muy firi ni mu diisi ak na mu ko tarale dong nga xam nee na bu sëñ bi masaa toog jàpp ba noppi nee na bu jógee da ngay njort ne fa mu toogoon dafa tërum dara di ko rendi ngir dëtt ak dara ju bari waaye sëñ Tuubaa buy jàpp bay raxas loxo bi metti ni muy raxas loxo bi mettiwul noonu lay raxas loxo bi metti di ko joxar bi nag naa ko jaamu bi yàlla donc man may jaamu bi yàlla dan maa digal ci mënta ñàkk ma jëf li ma yàlla digal barke sëñ Tuubaa ay yettuxal yadu sawa un damitu aw baritu xale ya fa ana habdun ma'murun wa inni lamadin fii ma umirtu bihi laa bu damen xaslika ka annal xoddoo xayru muttasilun bihi sëñ Basiru nee na booy xool sëñ Tuubaa sax day mel ne cër bi taxul ci moom ka annal xoddoo xayru muttasilun bihi day mel ne cër bi jokkul ci moom ndax ni mu koy raxas amoon na ngàntal jàpp foofu donc ba tax mu wàññi jàmm yàlla am du tis ba mu tax mu war faratay borom du déggu nodd mbaab kàbbar te teewul lu taw ak lu liw lu cay boromam du tab jëba tiim nga ni du tab jëba tiim du wute masul di maamum saa bu jàkk ji ne allahu akbar loo gaaw waage fekkoo ca kanam mu taxaw barke Xaadim Rasul gën laa jege yàlla gën laa jege rasulullahi ca gën leen a bëgg ñoom ñaar ñëpp sëñ Tuubaa gën laa jege yàlla gën laa bëgg rasulullahi waaye ca gën laa jege ñoom ñëpp waaye nag suñu borom tabaaraka wa taala ci boppam moo ko seeral ak ngëm yàllaam nee na suñu borom moo bind ca lawhul mahfuus sama ngëm yàlla man sëñ Tuubaa suñu borom moo ko bind ca lawhul mahfuus katabtu fii lawhika anni mu'minu wa muslimun wa muhsinun wa mudminu sëñ Tuubaa ne suñu borom moo bind ca lawhul mahfuus nee na man mi koo gëm la nee man mi ab jullit xaqan laa nee na koy rafetal laa ak ngëmam yàlla suñu borom tabaaraka wa taala moo ko seere sëñ Tuubaa suñu borom seppe ko ci kuréel bii dugal ko ci kuréelu waa ahlu badar masha Allah suñ borom orienté ko ba ma bokk ci waa ahlu badrin ca nag yu ci bari damay wax ne sëñ Tuubaa lii mu am tëdd ak nelaw may ko sëñ Tuubaa jaar na foo xamante ni li mu ko waxoon mag ñi fa mu jaar ciy coono bu doon mburu kenn du ko jëfandikoo sëñ Tuubaa fi mu jaar ciy coono bu doon mburu kenn du ko jëfandikoo waaye wax nga dëgg waay góor yàlla pire mooy sëñ Tuubaa fi mu jaar sëñ bi ku fa jaar ndem am nga dem di nga tilim dëgg la barke sëñ Tuubaa ga ko tilimut waaw dëgg la nam ko waxoon mag ñi topp leen sama mbor waaw démb xam nga yaa ngi koy wax nii bi mu wàccee ci gaal gi kaala gi la wane cat li dong la téye ñu xam ne gàkkut mag ñëpp di ko séen kaala gi gàkkut tilimut de rasut mukk nga xam ne lu nu passé ci catu kaala gi la téye mag ñëpp di ko xool barke sëñ Tuubaa mu ne mbooloo ma demoon sama diine ji mun na sama kaala gi mun na koo gàkkal waxuma la ak sama diine ko bar te wax naa fi démb ni amul kuy dajak nasaraan juróom-ñaari at yu mat te yàquñu tawhiidam ku dul yow sëñ Tuubaa waaw dëgg la de nga xam ne sëñ Tuubaa coono yi mu daan dund ci géej gi sëñ Seex yu ci bari sax daanaka am xel àggul ci nangu ko waxtaane ndax noo ko mën a diglu ci tranquillité nga dul am olofal boobu moo am ko dul yow danaa xaw ma lan ka al xam nga man olofal bi dama ko karaamaak dee mi ngi ci foofu waaw booti tey foofu ci beneen bi lay wax ci sa nga wala ci beneen mooy ku ma sa am baatin da nga daan salfaañe waaw mooy bi nekk foofu indi ma ko xaaral ma indi la ko yow koy yow dema yónni sëñ bi yi moom xaaral ma jóg léegi indi la ko ay ca demal sëñ Tuubaa amoon na fi loo xam ni karaamaaki xar baax ak wilaayaaki mbooti xol waaw ku leen mas a am sal boo ku dul yow sëriñ Tuubaa waaw nga xam ne yooyu ku ko mas a am ku dul sëñ Tuubaa lenn nga def mooy def ko armo de ko xeex waaw sëñ Tuubaa nag yooyu ba mu ko liggéeyee ba am ko sëñ bi da koo jaamu yàlla karaamaaki xar baax ak mbooti xol wilaayaaki mbooti xol ku leen mas a am sal boo ku dul yow sëriñ Tuubaa nga xam ne yooyu ku ko mas a am waaw nee la nga def mooy ñaari ñett ku la tooñ nga wan ko sa baatin mooy sël boo waaw ku la tooñ nga wan ko sa sañ-sañ da nga koy xeexee ku la tooñ nga rikki ko waaw
waaye nag karaamaaki xar baax ak wilaayaaki mbuuti xol ku leen mas a am sël boo ku dee yow sëñ Tuubaa nga xam ne li mu làq ci li mu mën a fayantoo sëñ Moussa Ka nee na ko nasaraan si la yóbbu woon da ngaa lewet rek waaye boo newoon wëriñ si wetam day jor ñoom ñëpp dee waaw danaa gis waaw nee na ko nasaraan si la yóbbu woon da ngaa lewet ca baax waaye boo ne woon wëriñ si wetam day jor ñoom ñëpp dee wér na de ndax yor na ngànnaay yu leen rey waaye ànd nag jëmm yoo xamante mën na leen a faat wallaahi keroog ba ñu bàyyi ko fii Mbàkke Bari Jolof di dem di dajee jeg nasaraan bi keneen ku mu doonoon say mbokk doon la wutale ay ñaan waaye sëñ Tuubaa keroog ba muy dem yàlla la wakkirlu jël mbiram yëpp wékk ko yàlla tabaaraka wa taala Mbàkke ku dul moom bu doon dem façon sarax bu ne dana ko def waaw ak rakkaay yu nekk naafila yu nekk dana ko jul di nga ñaan lu fu ne nga ëw lu fay téere bind wala yo su ko meen naa seg deru awi ko deru gaynde sëñ bi deru xarum Tabaski yëpp da nga ko li ngir bëgg a mucc ci ñoom ay béjjëlu koobaak lu ne mënoo ñàkk dara yooyu yëpp da nga ko li waaye nag fekk suñu borom jaarale yu ci bari nag dama naan sëñ Tuubaa suñu borom faralu ko nga ni danaa ci insisté lu bari sëñ Tuubaa yàlla faralu ko daa amum njëg jënd waaw loolu yàlla dugal na sëñ Tuubaa yàlla faralu ko dafa amum njëg jënd ndax dafa nekk ci ay loxoy noonu koo xamante ne dundam gi mosu cee am temps mosu cee am jot waaye mënoo cee jël gàkk déet sëñ Tuubaa bu fekkoon sax dañ koy limal tollu juróom-ñaari gàkk wallaahi ñu war koo nangu waaw sax ñu war koo mën a pardonné baal ko ndax circonstance ba mu nekkoon ak fa mu féete woon dëgg la waaye koo xamante ne sëñ bi baatub ni mu gàtte sëñ Tuubaa mosu ko def yu ci bari danaa ne sëñ Tuubaa diir bi mu nekkee seen loxo ba ne woon des koy traduire di ko bind ci ay téere nga xam ne ay kàggu yu mag lañ koy bind yi sëñ Tuubaa moom la réew mi doon xaar saa bi yi bari na fi waaye yi kenn gaa yi ñorul leen de yàlla xam sëñ Tuubaa képp leen ñoroon sëñ Cheikh waaye moom lañ mënta moom moo tax man la sëñ Tuubaa bu ne di nga dem ci maktab boo xamante ni téere yi nga fay fekk mu néew mu bari benn baatub sëñ Tuubaa wuleen ci saraa defet moom bu xësee ba ñëw defet la rek mbër mi dem ca làmb ja chaque jour dama naa mbër mi dem ca làmb ja ñu daan ko moo xam avertissement lañ ko daane wala dañ ko dóoru mu daanu wala kat abi lañ ko wala dañ ko bëmbax mu daanu am na defet rek am na defet noo ko mën di waxee daal am na defet sëñ Tuubaa nag bu ne noonu réew mi kenn dootul am jàmm ñaara ñett ñu géew sëñ Tuubaa lañuy waxtaane yaa nag bi ñu lottee ci waxtaane sëñ Tuubaa nag moo tax nag noonu dal di amaat beneen pas-pas mooy di sos di teg sëñ bi waaye suñu borom setal ko set gu toll ni suñu borom muccale asamaan ci iwin ju ko laal ci iwin mënu ko tilimal noonu la suñu borom musale sëñ Tuubaa ci gàkk mënu koo dal mënu koo tilimal mukk yoral poto iwin bëgg a peinture asamaan say mbokk ca jële gàcce yow gàcce gi moom dalay jële dem say mbokk moom sëñ Tuubaa nag ku mënul dara ci asamaan si suñu borom tàllal muy wax tàll mënu sëñ Tuubaa dara ndax noonu yi yu ci bari nag danaa wax ni ab Sénégalais man li ma gën a jaaxal mooy da ngay gis weer di dégg gëm loolu baaxut moom dégg gëm mooy tey sëñ Tuubaa mi bu fekkoon ni sëñ Tuubaa dafa am defet bu mën a nettali tubaab yi du leen moo tax ñu yóbbu ko sëñ bi gàkkal diineem ak faat bakkar moo tax ñu yóbbu ko sëñ bi xam nga tubaab daa saay-saay ku mu mës a yóbbu bu la faatee wala mu gañe la day bind ci yow histoire fi ne histoire yi ñuy jàng yëpp tubaab nu ko bindal di waaw léegi da ngaa gis histoire sëñ Tuubaa ñoom ñu bindu léegi ponkal mu toll sëñ Tuubaa sëñ bi waaw ak fi mu jaar ak ñoom sonal leen lu coono bu leen kenn mës a teg ba ñoom sax ñu àgg ba naa ko yàllay gabang ci waaw ñoo ko wax de yàllay gabang jàngi ko wax mu rey la mbaati mu sànki la ni ngeen xam yël la sëñ Moussa Ka ne demoon na ba tollu jamono boo xamante ne koo defloo dara bu naree bañ danaa lii nga ma defloo bu ma ko nammee def yàlla na ma yàllay gabang ji rey yàllay gabang jàngi ku lii mu rey la waaye beneen bi suñu borom ni mu ko dimbalaate bokk na ci mooy jamono bi mu la xasee bay dem sëñ bi nga xool gaal yi mu yóbbuwoon kenn duñ la diw naa nga moo ko yenoon ak gaal ca nag chaque jour danaa ni ab Sénégalais moom ni mu bëgg événement sëñ Tuubaa bu ko kenn gunge woon gunge ko ba àgg Conakry donc xam nga gaa yëpp Dakar dëpp Conakry ku fa àggoon moom màggal Conakry di nga ko dégg moom coow lay bari bu mun tam màggalu Gabon moom am Conakry rek waaw yor Conakry moom di nga ko cant moom wala damay màggal sama maam diw ba mu ànd ak sëñ Tuubaa ba tollu Conakry dëppat waaw loolu ba tollu Conakry dëppat nga xam ne waaye ñi màggal ñëpp xam nga lu ñu màggala bisum ngërëm waaw bis bi sëñ Tuubaa seexale sa maam moom la ngërëm bis bi sëñ Tuubaa may mbégte sa maam bisum ngërëm rek te nag màggal yi nekk ci réew mi mënoo koo lim te mënoo ko wàññi te ku ca nekk bisum mbégte bi sa maam am ca sëñ Tuubaa ay bu ci bisum mbégte bi sa maam am ci sëñ Tuubaa moom ngay feetu di ko màggal bu dee ñenn ñi jaar nga fa sëñ Tuubaa jaar la ñu màggal waaye loolu garaw na nag fa mu julli woon ñaar rakk ak waaw fa mu yendu woon ak fa mu keppaaroo woon ak amul fenn fa sëñ Tuubaa yendu woon ñu fay bay ñambi wala ñu fay bay aw sëb mukk barab bu ràññeeku ci jàmm yàlla lay doon ñun de sama dëkku maam bee di palmeew jaar nga mu fa jaar dong taxaw ci digg pénc mi ñëpp daw génn mu ne la tàllal leen
tàllal leen. sama maam moo ma ko nettali bi jur sama waajur nee na sëñ bi mi ngi yor laab gi ci loxo càmmiñ bi tàllal loxo ndeyjoor bi ne ci kaw fas wi ñu tàllal sëñ bi ñaan tuufli daal di làbbali fas wi ak am dignité sëñ bi. nee na bis boobu danañu màgg xam nga ni loolu sëñ te xoolal ñaata nit dafa jaar ak ay oto ay lu ne yow ñëpp fa jaar ñëpp fa jaar kay kuy dem di fa jaar kay foofu koy sëñ bi mooma de barki sëñ Tuubaa te mësuñu ko màggal ak ñaata nit ñooy jaar ci ay dëkk te mësuñu ko màggal. xam nga loolu sëñ Moussa Kana waaw keroog la Bamba gonte foofu altine waa réew ma naa ko ñi la xam ñoo fi tane mooy réew mu mas a jaar loolu sëñ borom dama ko wax fu mu mas a jaar ñoo xam ne mooma sëñ Moussa Kana wax ci wolofalu géej gi jasaw sa kër géej gi waaw nee na personnalité bi nekk ci sëñ Tuubaa fu mu mas a présenté wu ñëpp xam ne mooma daa am fenn loo ko yàgg dégg boo xoolee xam ne kii mooma loolu leen dugal bu la nettali ay jalooram ca tuddunu turam nga xam ne mooma maa la ko wax bu la wanee am nataalam nga xam ne jëmm ji la même boo ko mës a gis nga xam ne kii la waa jàngoog de sëñ bi suñu borom teraanga ji mu jox sëñ Tuubaa mënatu ko jox nit déedéet mukk yàlla teraanga ji mu jox sëñ Tuubaa sëñ mënatu ko jox nit maqaamam Sëriñ Tuubaa amul xaw su buñ ko may wa yaxluqu maa laa ta'lamuuna Sëriñ Tuubaa maqaamaatu aqtaabi dahariiri kullihim jamhu dahar dahariiri kullihim nga xam ni bàyyiwul kenn maqaamaatu aqtaabi dahariiri kullihim ku leen boole woon peeseek maqaamu Sëriñ Tuubaa xam nga loolu cay fekk mu wat leen ci ay mbóotam tawat leen ci ay nattoom te nag lii ma wax te am naa ci ay tegtal yu dul wér ngir dem ak Tuubaa te am naa ci ay tegtal yu wér ngir dem ak Tuubaa ci sëriñ bi nga xam ne mbooleem maqaamaat yi nga xamante ne góor yàlla yi làqoon nañ ko sëñ Tuubaa bi mu ne wëriñ la jot ci maqaama yooyu yëpp nga xam ne amul benn maqaama boo xamante ne nekk na fi ne loolu suñu borom tabaaraka wa taala jox na ko sëñ Tuubaa sëñ Mamadou Diop Dagana mi ngi nettal ci alminool miskee bi Aboubacarine Diouf dafa jugoon ci àlli Saalum yi di ñëw njaareem di fekk sëñ Tuubaa Aboubacarine Diouf waaye bi mu ñëw nag ba dugg ci dëkk boo xamante ni sëñ bi mu génnee dëkk bi dugg ci àll boo xamante ni nday joor ak càmmoñ moom doo ay rabi àll doo ngay gis àll bu lëndëm waaw kay moom képp nee na muy dox di dox ba mu yàgg rek yem ci genn gaynde goo xamante ni ba gaynde gi naawee wursu ko ubbi gémmiñ gi noonu ko sëñ Jóob Dagana nettali te nee na Aboubacarine Diouf moom moo ko nettali nga xam ne amul lu gaynde gi naaw wuti ko rek Aboubacarine Diouf dal di yuuxu ca kaw dal dina yaa seexal xaddim moom rek la woo waaw yaa seexal xaddim axis muridaka yow sëñ Tuubaa xeetali sa murid bi waaye bi Aboubacarine Diouf waxee loolu nee na amul lu jëkki-jëkki am lu jógee ca kaw mbool de goo xamante ni sëñ bi xeej boo xam ni cat laa ngay tàkk ngiru ñaw nee na bi mu dëbboo ci gaynde gi nee na amul lu jëkki-jëkki gis gaynde gi dara ji sànni mu daanu nale mu xool ci ndeyjoor ak càmmoñ gisul ab loxo gisul dara waaye nag mu dal di continuer ñëw ci kër sëñ Tuubaa gi bi mu agsee rek dañuy jàpp sëñ Tuubaa loxo sëñ Tuubaa ne ko doonaka kaana yuridu bi ka xat lan fa xuti la dalaa bëggoon rey rek ñu rey ko doonaka kaana yuridu bi ka xat lan fa xuti la dalaa bëggoon a faat ñu faat ko te loolu sëñ Jóob Dagana téere bi mu ko nettali bi mu booy jàng tër juman ji danaa la même xissa bu siiw ca awma ci lu ma leer du ma ko nettali mooy alminahul miskiya boobu yaa xam ne danaa lu ma ci nettali sëñ Tuubaa da koo jëflante ak man wala ku ko sëñ Tuubaa jëflanteel nettali ma ko nee na xissa lu mu siiw ca awma ci lu ma leer du ma ko nettali téere boobu ci alminahul miskiya ci la nettali nii nee na bés damaa toog di bind muy jamonoy nawet ñun ñëpp ku nekk toog ci sa barab waaye ñu nekk ci néeg bi ñuy bind muy taw waaye bi ñu tëjee buntu bi néeg bi lëndëm lool nee na ku nekk yaa ngi nekk seen mbir nee na man moom maa ngi bind waaye maa ngi xalaat naa waaw néeg bi ni mu lëndëmi ca bàmmeel gën koo lëndëm ca boo demoon ca biir bàmmeel fekk fa ñaari lëndëm muy lëndëmuk bàmmeel bi ak lëndëmuk la tegu ca kaw nee na damaa toog di ko xalaat ba mu yàgg ni waaw man bu ma fa nekkoon am lu may xettali ci bàmmeel mun ko rek nakir ànd nu may def ba mucc ci ñoom ak seen melokaan yooyu borom xam-xam jàngale leen nu may def ba mucc ci ñoom nee na damaa toog di ko xalaat rek ca maa ngi bind de nee na sax dama koy xalaat di ko xalaat ba bind ak xasida ci sama xel tiitaange doo nga tax mu taalif ak xasida goo xamante ne ci xelam ci xel mi la ko taalif waaw dañuy wax ci xasida gi ne layta sihri maasaa yëkkoonu jawaabi in ataani fii turbatil malakaani aka neexoon ma xam malaaka yi laaj ci bàmmeel bu ne jalañ ci sama kaw ma xam lu ma leen di tontu fa mu toog ak fu Sëñ Tuubaa toog sore nat nga ni da koy xalaat rek Sëñ Tuubaa daal di yewal benn taalibe bi ni ko demal ci néeg bële nga wol ma kenn ca fere waaw dégg na Sëñ Jóob Dagana waaw wol ma kenn ca fere waaye Sëñ Jóob Dagana nee na ki doon woote bi mu agsee fëgg buntu bi rek ka tolloon ca buntu bi rek moo daw wuy Sëñ Tuubaa bi ma àggee Sëñ Tuubaa jox ko xës goo xamante bi mu koy jox nii la ko téye ngir bañ mu raaf nii ne ko bu àggee nga jox leen ko nee leen ku ko mokkal wala ku ko am mooy doon sa tontul ñaari malaaka yi laaj ci bàmmeel la ilaha illallah wa minha anni jalastu fil maktabati saata yawmin ana wa ashaabi saahata matarin wallaay ndeysaan
wallaay ndeysaan. xam nga nee naa waxtu taw la woon. waaw nee naa ñëwaatal ci bayit boobu. wa minha anni jalastu. waaw fil maktabati. waaw saata yawmin. waaw ana wa ashaabi saahata matarin. wa ana atafakkaru fi ahwaalil xabri. waaw wa jawaabil munkirayni. waaw ila an xultu fi nafsi abyatan askuruhuma. fa baynama ana kasaalika is aqbala saxsun min jihati seexi musrihan fi asnaa'il matari. barki sëñ Tuubaa Mbàkke moo ko bind de. wa qaala lana as-seexu yuridu minkum waahidan. fa xaama lasi yalihi. falama wasala ila seexi madda lahu xasidatan maktubatan fil hiini. wa qaala lahu isab ila asaabika takunu lakum jawaabul munkirayni. ma la ko wax. wa nasul xasidati murattabatun min huruf min allahil mahfuz. ay waay nga xam ne fa la toxoo. xas dëgg ñu ngi ko tënki araf yi. mais looy mahfuz toll ci fukki bayit ak ñaar jàpp fukki bayit ak ñeent. ci yàlla. muy xës dëgg min nii li man lahul wujudu wal xidam. hamdun wa sukurun wa taxabalal xidam. nafa sol baxaay wal muxaalafa. alhamda sal xadima laa muxaalafa. ila lisil xiyaamu bi nafsi wajab. wasaltu ixlaasi wajaada bi hajab. lillahi rabbil alamina waxda waxat kafaani kulla duri waxda. loolu sukuri dëhër bi nafsi wa kaani bil basari mardi wasalatul xudra wa iraad li ma uhib wal hali araada. hakkama sol himi waso hayaati maa safi abadan hayaati ilaya xaada sama wal basar ma rumtu min mana waduri surima lii xaada sol kalaami sikru hakki wasaani maa xaabahan kulli hakki maddali nahwi xaadirun muridu sirran bihi lam yen muridu hafisa haalimun wahayun kulliya min al makarihi wa jama xulliya fada samihun wa basiru nafsi bi kulli man xabli bu hafsi walil kitaaba mutakallimun jasab wali yadi wali fuadiyen jasab dilliya daa imun bila mahane bil mahnawiyati wa bil mahane xës da gaa ngi noonu sëñ Seex tubarkalla. sëñ Tuubaa ne ku mokkal xës dëgg gii wala nga am ko. waaw ñaari malaaka yi laaj ci bàmmeel du la laaj ci bàmmeel moom. yow de ndokk ba duñ la laaj yow moom. ndax tari nga ko di. alhamdulilah li si tari nga ko di Fall. alhamdulilah li si asabaxanal xasana inna rabbana al-ghafur shakur. kon ma dalal sama gan gi sëñ Cheikh mi daal ubbi rek. sa gan kay moom sa gan jaaxle na sëñ Cheikh jaaxle woo. ëpp naa man ko jaaxle woo. sama gan xam nga damaa ñëw. waaw. damaa ñëw pour déglu ko. waaw. ndax moom dama ko xam. ndax ca xàbbaan ja. waaw. la tàmbali loo xam ni moo tax faaw mu may ko déglu. ah. dama ko yàlla moo def ma amel ko déglu. noonu la mel. moo tax ma teel a ñëw. waaw. di ko déglu ndax ca xàbbaan ja laa xamee ni dafa def loo xam ne xam naa ne li des moo ëpp li jotu génn. ëpp naa yow nii la mel. waaw ndax tubarkalla li ni nga toggee waxtaan wi sëñ Modou. dafa am solo. alhamdulilah. gis nga balaa loolu sëñ Cheikh. Mbacké waaw. ñuy fàttali nit ñi ne groupe La Femme lañ ci àndal. ak Thie Aïta ak Jasmine bi am solo bi. macha allah ñuy gunge doon nekk suñu ay sponsor ak Promobile ci li nga xam ak Promobile ñoom tam ci seen promo yu am solo yooyu. macha allah waaye di woon ak waa Quincaillerie Générale Touba Lumière ndax ñooñu dañ ñuy topp. te nañ ñëw def nii. Thie Aïta def ñëw def ni Promobile def. nañ def nii waaw te loolu yaakaar naa mi ngi ci yoon bi incha allah. waaw góor waay. waaw su ko defee nag. waaw góor waay. sëñ Modou. waaw. sëñ Touba day kenn. waaw loolu yàlla dogal. maanaam gis nga mag ñi ñoo yëy. ñoo yëy. ndeysaan. wax nañ sëñ Touba lu ne. fa am sama benn xaritu jàngat bu xorom dafa maa wax ni ma. dañoo mos a dajee jàng gaa yi siif rek. waaw. fekk nag daa am ko doon waxtaan ci sëñ Touba waaye waxtaan moo am niveau nag. mu jógi kenn ku ne fi nga toll. fu mu toll ci waxtaan wi rek. nga xaj yi ci xasida yi. fu tollook la muy wax. dugge ko. ñu toog ba yàgg mu daan ni ma lenn xamal naa la ko. waaw mu daan ni ma gis nga bu ëllëgee. waaw mu ne ma bu sëñ Touba ne jaleñ ci pénc mi nu daje. mu ne ma li muy njëkk a def. mooy day wut aw wurmbal wu yaatu dugal nu ñun ñëpp dem yoonam. ma ne ko sa waay loolu dana yéem di ñun sëñ Touba dong leen yaakaar mu ne ma noonu lay def de. wurmbal wu yaatu lay jël. moom daal loolu la gis moom. waa nee na daan ñu ciy dugal te loolu ba fa muy daanoo. daan ñu ciy dugal dem yoonam ma ne ko waa dit te moom lan yaakaar ni. waaw mu ne ma bu ko defut du sotti. waaw mu ne ma ndax nit ñi xam nañ jom ji ci moom ak njàmbaar gi ci moom ba fi ne bu demoon di lijjanteeg suñu borom bala moo noppi suñuy mbir nu di commencé ko kañaka di ko sorxo ba yàlla mujj énervé ni ko demal toog bàyyi màggaay rek ndax comme ñoom mënu ñoom may nu yeggal li ñuy wax ndax maanaam bëgg gun ko bëgg léegi bañ ñu sonal ko waaw mooy tax dañuy tëj fenn wurmbal dem lijjanti ba yàlla ne ko léegi lépp nooy na mu digg ni gaa yi ñëw leen nga xam ne mu ñëwee du fekk wenn waxtaan waaye li am solo sëñ Modou mooy sëñ Touba sëñ Cheikh mi wax na ko léegi Touba bi liñ bind ci sëñ Touba loola rek lañ mën a bind. barke sëñ Touba te loolu la ñu ci bind sax du lu ñaaw. dañoo xool li nga xam ne moo gën a woyof ci ñoom ndax gàcca dafa metti. te tubaab nag fi ngay gis ni tubaab ko am jom la. waaw. tubaab mooy def dara réussirul mu xaru. waaw tubaab kenn ëpp ko jom di. tubaab échec ak gàcca jaral na ko lu ne. dëgg la waay tubaab day créer dara mu échoué mu jël bal dóor boppam. waaw. ngir ragal gàcca tubaab ku am gàcca la.
léegi nag pour éviter seen bopp seen gàcce gu metti googu moo waral ñu xool la gën a woyof ca dunduk sëñ ba ca foofa li dunduk sëñ bi sax dara woyofu ci waaye li gën a woyof ci nett li nga xam ne ñoom seeni doom duñ leen yàpp boo lëgee loolu rek lañ mën a nett li waaye sëñ Tuubaa gàccal na leen biir gàccal leen biti maa la ko wax de gàccal leen noor gàccal leen nawet maa la ko wax de gàccal leen guddi gàccal leen bëccëg xam nga sëriñ bi ak ñimeem fii la ko déclaré maa ngi koy wax bërki démb fii ci Sénégal ndax bañ ko ne ñëwal dend ak buur bii féetu ko fokk sa wajuru féete woon du lu aay léeg-léeg sax nit nettalee ko loo xam day mel ni Maam Mor Sali daa newoon ci lu aay déedéet Maam Mor Sali diine laa newoon ak buur yi doon leen àtteel yor xam-xam bu doy maa la ko wax kaar ne ci wetu buur yi di leen àtteel te daaw bokk ak ñoom sax ab dëkk ca booba sax suñu Jóob Dagaan sax day wax ni comme jaxasoo googu la ko waraloon mooy wax boo xam nga Maam Mor Sali daanaka moo fi maam maaram sax booba ndax njabootu Mbàkke gépp ci ginnaaw lan bootu ca buur bi am na doole ca it am na ci wet goo xamante ne faaw nga mën càmmas la ak moom waaye dara génnu ci diini Maam Mor Sali amul benn jëf bu ma mës a jëflante Lat Joor bu génn diini ca nag da ko daan orienté di ko teg ci yoon waaw da ko daan teg ci yoon de moo tax sax maanaam xaaral ma wax la waaw ku mel ni sëñ Tuubaa waaw ku mel ni sëñ Maam Mor Anta Sali rek ku mënoon a meññ bu dëgg la léegi nag da ngay xool ni sëñ Tuubaa mel ka mu mën a jaar mu meññ ko kooku sëñ bi faaw ku ragal yàlla lay doon noonu rek la mën a demee pour nga bañ a sori waaw gis nga jom jooju ci sëñ Tuubaa waaw fii la ko njëkk a déclaré dëgg la tolloon nag booy wax dara di ko jaayanteeg sa borom mbaa ngay woote dara nay dëgg ci yow dëgg la day am foo xam ne boo fa tolloo looy wax nay dëgg ci yow ndax suñ borom léeg-léeg nit dana jaayanteeg moom loo xam ne day jàpp ni fi mu ko waxee rek la koy nangule mu jeex waaye faaw dana la examiner dana xool ba xam yow lii nga wax nii dëgg la wala du dëgg mënta ñàkk moo tax bañ ne sëriñ bi ñëwal jege mu xamal leen ne moom kat wala sturadia xayral ilmi wa diin man lu dul diine xam-xam gërëmuma loolu loola kat dañuy daal di xam ni kii ko dogu la dëgg la mu jógewaat fi dem génn réew mi waaw inni uxaatibu nasaara turra maa la ko wax de ca seen suuf ya la leen fekk ca seen suuf ya waaw maa la ko wax xam nga sëñ moo doon koy wax léegi gunge bi moom lu mu sori fu ci waaye mën a yemit xanaa Ndakaaru lay doon moom waaw Ndakaaru rek waaye fa ca des moom moo fa wàccal boppam la fa ne it moo ko fa defal boppam jeewal ak Louga daal ak Ndakaaru waaye téewut ba mu fa àggee dafa mel ni mi ngi digg Kajoor ak Bawal maa la ko wax murid di wër ko di kenn tamat junni ci ñoom waaye sëñ Cheikh looy bari jom maa la ko wax de bari ngor bari fit barki sëñ du Tuubaa anku du binni du ragal wutul ku ko jàppale ci li muy def ndax gaal yi mu doon yor waaw diis na gat na waaw pour nga xam ne sëñ Tuubaa musta bàyyi xel ni dana am sax ku koy jàppale ji bu yëf yi neexee ba neex mooy gaal yi benn jàpp lañ ko def te yow boo ko bëggoon a yëkkati mënoo ko yëkkati maa la ko wax man de dem naa ci bayti daal waaw xaw di bëgg a ndal genn gi waaye daal doo ko yëkkati wuyu ma sunu yaakaar jënd ak Xaadimu Rasuul da ko daa def cas du ko toog moom ba fa mu ko soxlaa ne ko fa tegg del si jëli yi ci des xam nga gaal yi weñ ñi ñu ko liggéeyee moo diis waaw weññee waxande yooyu dafa diis xam nga ma soo ko wax maam Thierno xam am na moo xam sëñ bi doon fat gaal yi waaw maam Thierno ñëw di ko jàppale yëkkati gaal yi son attanu ko sëñ bi ne ko Thierno lay def ko damaa yaakaar da ngay jëf-jëfi nit mu bëgg laa jàppale wallaay Thierno ñun jëf-jëfi nit wallaay dëgg la mu ngi noonu ca gaal ya waaw léegi nag jom jooju nag la sëñ Modou mii tey indi feeñal ko ci dundu sëñ Touba mooy gis nga bu la yàlla jarale doo faale dara barke sëñ Touba te sëñ Touba yàlla da koo jaral ba mu jeex tàkk dëgg la waaye yonent bi jaral ko ba mu jeex tàkk sallallahu alayhi wa sallam léppam day firndeel maanaam teraanga yonent bi ñu yàlla teral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg la wàccu sëñ Touba ndamu sëñ Touba manoo rek sëñ Touba day tegtale teraanga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg la de parce que ku yàlla sëñ Touba moo naa wàcc ci yonent yàlla Isa waaw ak ña ko jiitu waaye déedéet teraanga ji yàlla dencal yonent bi wane ci moom ni moo ma gënal ñëpp loola mooy sëñ Tuubaa mii nga xam ne ci xeetam la bokk nangul ko ba noppi gën koo jege ñëpp raw ci moom ñëpp tane ci moom ñëpp dëgg la moo tax fi ne boo bëggee yonent bi force da ngay bëgg sëñ Tuubaa parce que xamul tax yàlla moo nangul kenn tane sëñ Tuubaa ci yonent bi dëgg la loolu yàlla moo ko nanguwul moo tax mu xamale ko ni mu ko xamale jegele ko ni mu ko jegele ba noppi yombalal ko mu mën koo wax ci ay xeeti wax loo xam ni kenn du ko wax ba kera àddinay tukki dëgg la moom loolu dëgg la moom kon jomi Serigne Touba ndami Serigne Touba manoo rek Serigne Touba loolu jullit yépp lay seen manoo rek buñ ko xamee dëgg la de buñ ko xamee ta jom jeeg ngor geeg xéwal yi li muy bari
moom moo gën a naqaree sant sëñ Touba. barke sëñ Touba jërëjëf ji dañ koo baaxantalee. waaye fi ne boo ko bëggoon a sant da ngay tibb ci lim lay jox bëgg ko sant. dëgg la yow amoon loo ko sant. ci jëfam ngay sa waaw lim la terale nga xam ne maanaam mu bugg ci dara. waaw nga jël ko sànni ko maye ko. yow boo demoon tey ba bëgg koo cant. loola rek ngay jëlaat di ko delloo. waaye nag moo tane ndax dañuy xam ni ku reconnaissant nga. kon la Cheikh Ibrahima waxoon ni yëg ni naar bi fi indi xorom si rek. képp yëg ni naar bi rek fi indi xorom si mooy waral léeg-léeg nga dégg ñu naan damay sant sëñ Tuubaa. waaw moo yëy. moo yëy kay waaw moo yëy. waaye ak lam koy defee lépp. ci bagage sëriñ bi lay jëlaat di kat ne dama lay njukkal dama lay sant. waaw kon nag mooy ki nga xam ni. wax naa ko léegi mbaaxam gi xéewalim yi ak manooreem yi. waaw téewut mooy ki gën a naqaree sant. mooy ki gën a naqaree sant waaye nag yëg ni naar bi fi indi xorom si la Cheikh Ibrahima Fall waxoon. waaw loolu rek mooy li ci am solo. màggal yii ngay wax nii léegi. nga xam ne seenug bari waay ak. seenug yokk. loolu maam Moussa ko wax na ko. xarajtu yow ma sabti la Bamba wax rek màggal yi daan di xasar. wax nga dëgg de. waaw xarajtu yow ma sabti la Bamba wax. waaw màggal yi daan di xasar. gis nga suñ borom. ku ne màggal fu ne. waaw gis nga suñ borom. du fayantu. déedéet waaye. xamul fayantu. waaw xamul fayantu. de moom buy jëf du jëfantu. xamul ku ñàkk teggi nit. maa la ko wax. xamul ku mbiram leerul. nga ni déedéet. xamul ku mbiram leerul moom sa mbir lay leer nañ ñi nga jëm si ci moom ànd ak ay teggin mu gàttandu la. jox la li nga xam. te di ko laaj. jox la li nga xamul tam baax ci yow te mënoo koo laaj. waaw looloo dal sëñ Tuubaa. dëgg la waay. ay mayam du yem ak mayi kenn ndax li xel mën a takk xam ko di ko laaj sëñ Tuubaa laaj na ko li xel mën a takk di ko laaj suñ borom moo jël décision wu boppam jox loolu sëñ Tuubaa. dëgg la waay. moo tax maam Moussa Ka loolu mu ko wax ni ko doo nit doo jinne te doo malaayka doo kaay naatu lay te doo Moussa Ka. waaw suñ bay jaxate ne moo yàlla kii foo ko jëlee. kii yàlla moo nu ko jox. kii yàlla moo ñu ko may. kii yàlla suñ buur bu baax bii moo Bamba foo ko jëlee. waaye lu mat a laaj la. waaw lu mat a laaj la ndax wax dëgg yàlla. démb rek maa ngi koy wax xaw ma bërki démb. waaw ma ne suñ borom de. maa jàpp ne safara da ko bind noonu. waaw ngir bëgg nit ñi bàyyi ko xel. waaw ngir mën a jub àdduna am stabilité. waaw loolu laa jàpp. waaw waaye bu namoon bu ca namoonu dugal kenn moom. waaw li muy def mooy maanaam jël sëñ Tuubaa téye ko fa moom. waaw nga xam ne du wàcc moom bay ñëw fii ba di ko xam. dëgg la ndax xam nga lu tax. waaw benn rek ci laa lay misaal laa lay jox. waaw fi ne sëñ bi bind na xasida yoo xam ni. waaw sëñ Modou wax na ko léegi. waaw bii mu tari léegi boo ko jàngee. waaw malaaka yi ci bàmmeel duñ la laaj. waaw sëñ bi bind na yoo xam ni. benn bëyit. xoola jaawartu bi naar ba ñëwoon naan ko dañ ma ni doo am xasida goo xam ni. ku ko jàng sa yaram araamal na. lépp sëñ bi ni ko dañoo juum. waaw naar bi ni ko wallaay Cheikh xamoon naa loolu. waaw sëñ bi ni ko benn bëyit laa ci wax. waaw dañoo yokk wax ja waaw. dañoo yokk wax ja. waaw ni ko man benn bëyit rek laa ci wax. waaw léegi yow bëyit boobu. waaw fi ne ñaata nit ñoo mokkal jawartu. waaw ñaata nit. du jeex de. ci ay góor ak jigéen mag ak ndaw. du jeex de. waa léegi ak ay salaatu yoo xam ni sëñ bi bind na ko ni benn salaatu boobu boo ko waxee ci sa dund. ñu damm sa xalim ak bàkkaar. xam nga yaa ngi firndeel sànq li ma doon wax. waaw ci ne moom yàllaa ko yenkewal ci yonent bi. ma nga noonu. xam nga wax nañ ni man xat ajaaba bi balaa yow ma alastu awala qabla dawi takallum wax nañ ni bi sëriñ bi àddoo ba noppi rek bi mu noppee daal di geesu. yem bi yonent bi àddoo ba noppi. waaw daal di geesu yem ci sëriñ bi ni ko yow àddul. neel balaa dëgg la de. ma ne ko neel balaa. waaw ni ko yow neel balee. waaw balaa. waaw. su ko defee nag. waaw. fa yonent bi rawee fa la rawee. ko wax de naa la ko wax de. fa yonent bi rawee ñëpp. fa la sëñ Tuubaa rawee ñëpp. oh ndax daa jàll rek xëcc loxoom ñoddi. waaw. daal di wéy ak moom. waaw. moo tax la muy def. maam Moussa ko wax na ko lu jóg ngir rasulullahi. baatin ba. baatin ba saf xorom. baatin ba saf xorom. ci moo tax waxi sëñ Tuubaa. waaw. même bu la ci génnelul ay secret moom ci boppam. waaw war ngaa xam ni waxuma la malaak. waaye ku ca mokkal dara yàlla mën na laa def xarit. barke sëñ Tuubaa Mbàkke. nga doon xaritub yàlla bu wér. waaw. mën a faj ajo. te du jóg fi nga toog. xam nga sëñ Modou Gueye mii fi ne léeg-léeg nga toog lu yàgg doo ko gis. waaw. defe ne daa tukki. waaw. fekk njaayum ndox mi la. fekk mi ngi toog jàpp boppam boo ko wooyee ni ko àddina daa day waaju tukki ci sama boor genn xasida lay jàng. waaw ni la ban dëkk nga ne mi mu tëfli ko ca yoonu dëkk booba toogaat jàpp boppam. day jaay ndox. da ngay xëy suba rek sa mbir mépp baax. dëgg la de. nga am ne sëñ Modou fan yi dama koo gisul. waaw nga gis ko boole koog muy sañse ak di belli. waaw su ko defee da ngay daal di xam ni kii moom. yàlla dimbali na ko ci xasida yi mu am ci lu mu ci yor loo xam ni. waaw.
li fi ko yaakaaree fépp da ci def gàcce du ko fa dal ndax lañ ko fa soxlaa ma ngi koy def te loolu xasaayiti Sëñ Tuubaa yi moo ko man muy man muy keneen ak keneen xas de ku ci sax jarul di xalwatu sax moo gën a gaaw waaw moo gën a gaaw daf la naan tas yóbbu yow ci borom dëgg la nga àgg dellu si waat te doo koy ak a gaaw te lii ma wax dama koo lëm am na nag ñu ko xam ndeysaan waaw loolu ci waarkal la sëñ Modou kon damay bàyyi sëñ Modou sëñ bi teel na sëñ bi déet yow kay sëñ delloowaat ko li nga xam ne mooy jotaay bi waaw sëñ Cheikh bala ngaa daana xaaral waaw xam nga man kaas li taxoon ma sawar tuuti kaas bi ma naanoon rek waaw ne lii doxal rek waaw kaas bi léegi nag su ko defee aliment ngi indi ñaareel bi waaw na aliment indi ñaareel bi léegi nag su ko defee sëñ Cheikh waaw maanaa fi sëñ Modou tolloon ci sëriñ bi waaw kenn ku ci ne ci ñun waaw war ngaa jàng jom roy jom waaw ci sëñ Touba waaw loolu nag dëgg la moom dëgg la ci wéet ci ak ci wéttal ak wéttaliku nga gore te doon ki nga war a doon ndax yii yépp kat yépp sëñ Modou mi wax ci sëriñ bi daa xam ki mu war a doon waaw xam li ko war waaw mu ne ca wala ko wax te bàyyeeg boppam boroomam bàyyeeg boppam boroomam waaw bàyyi gi mu bàyyeeg boppam nag ak boroomam mooy waral lañ ko doon doyee ba mu ca tollee moom sëñ Tuubaa def na ko ba def ci lu kawe njortam barke sëñ Tuubaa Mbàkke billaahi xam nga ñun waxuma la àllaaxira jën jëm waaw waaye jom gi sëñ Tuubaa wane ak ngor gi sëñ Tuubaa wane ak ndam li sëñ Tuubaa wane ak mat gi mat li mu doon waaw ci àddina waaw doy na sëkk nu sagoo ko mel noonu waxuma waxuma la lam jëfal yàlla ci biir de waaye dama ni jom ji mu wane ci lislaam ak ngor gi mu wane laa la wax ci yemoon képp bu ëllëgee nu yenu ko nun ñi ko yaakaar dem ci suñ borom ni ko jom la am waaw def ko ci lislaam ba mu jeex waaw ngor mu def ci lislaam ba mu jeex di kenn képp di xeex ak mbooloo mu dul jeex xeex ak ay état waaye nag xat damut waaw xat damut de loolu de moo yéem nag kooku dong déggu li ma la waxuma la lim jaamu yàlla lëm ko de nga xam ni baatin la liñ ko xamal ci digganteem ak tubaab bi tukkeem bi dong doy na muy doon xejjub boromam te nun ñu ko yaakaar bu ñu yemoon ci loolu mënal nañu lu ne àddina ak àllaaxira barke sëñ Tuubaa barke Xaadimu Rasuul li sëñ Tuubaa def laa wax ci diggante 8 ans yii waaw waxuma la ko jiitoo ginnaaw bi ci tukki bi waaw laa ne la lim ci def daj ko ci nga xam ne saayir la ngir digganteem ak boromam ci digganteem ak tubaab bi loola bu ca yemoon ñun ñi ko yaakaar ëllëg mën na cee faj suñuy aajo àddina ak àllaaxira barke sëñ Tuubaa waxuma la ak nag man ngee jaamu yàlla ak waaw tabe geek bari xam-xam geek lislaam gu sell gi gi ci moom ak dund aqiqa ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yooyu yëpp nga xam ne benn boo ci jël sëñ Tuubaa desu ci ginnaaw te sëñ Modou li doy waar mooy li nga wax léegi sëñ bi dundam bëriwul waaw bëriwul fii sëñ Tuubaa buñ ko doon waxtaanee da ngay jàpp ni dafay def 300 ans chaque jour ma wax ko de wallaay daa mel ni ñetti téeméeraat la fi def dëgg la te bi mu fi jóge 75 ans la fi am bi xetma yi tàmbali dëgg yëngu-yëngu yi daanaka am na ñeent fukki at dëgg la wallaay dëgg la waaw c'est te yàlla daanaka am na ñeent fukki at nga xam ne moom ci la doog a tàmbali dëgg lii xitma bi donte ne la ko jiitu doon na bind ay téere ak ay nangam ne ci daara ji di jàngale ndax moom sëñ Tuubaa mënutoon a yëngu ci lenn lu lislaam waaw waaw yonent bee ko tànn sallallahu yonent bi mu fiy ñëw lislaam képp lañ ko jox yi ngay déggaat yëpp ñu di ko détaillé ci ay makaarimul axlaaq ci biir lislaam la dugg ci la dugg kon sëñ Tuubaa bi mu ñëwee moom mënta yëngu ci lenn lu may lislaam déet bayit bii sax moo lay war ni lii nga wax ni dëgg la xam nga bu nee lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu waaw sunnatahul xarraawa inni ahmadu jeex na xam nga bayit boobu dalay wan ni la sëriñ bi kon maanaam mottali ak fi yonent bi maanaam yonent bi sax amut yemuwaay waaw waaye fi mu yemoon ci diine sëñ bi dafaa sofee rek moom daal di tàllal dem wallaahi dëgg la waaw moo lay wan ni kon lii nga wax ni lislaam rek la mënoon a lam liggéey ci tukki bi waaw wax na ni leeral na mboolem planétaire bi la mu fa def ci ay xeeti taalif ak ay xeeti xam-xam dëgg la moom sëriñ bi waaw nee na li mu liggéey ci biir tukki bi waaw ci ay xeetu xasida waaw taalif ko ci ay xeetu abyaat yu mu def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loola maanaam leeral na dénd bi suuf sépp dëgg la mën na koo leeral ci ay xeeti leer ak yërmande yu bàyyi ko ci suñ borom barki sëñ Tuubaa kon loola moo lay xamal ni tukkib sëriñ bi waaw doon na loo xam ni mëntoon a ñàkk sa wax ngeen ko ci tàmbali bi waaw moom dong mooy dem di tukki ni njaboot gi tàllal leen ma ñaanal leen
wax nga dëgg. lay barki si ku yaakaar te dégg si da nga ñaanal kenn. yaakaaruma ko fii kuñ fi woo ci yoon gi rek da nga koy dégg da ngay say mbokk dañuy jóg ñu defal la groupe WhatsApp association yu jóg takk ay morceaux yu xonq. ñu commencé sëriñ oto yi tasaaroon ñii jëm Bakel ñii jëm Rosso ñii jëm Casamance. sëriñ bu ñu xam ko yor su njaq tey sange. ñu yóbbu la fa yóbbu sa tur. ñi jëm Yaman ñi jëm Yëmbal. ñii jëm mu ngoog ñii jëm Yaman ñii jëm Yëmbal. su ko defee nag di lijjanti noonu def ba génne la ca gudda ga nga dugg. waaw. Abdou Latif mii tax Mame Moussa Ka di wax. waaw nga mooy jasaawu sakoor bi. waaw. jawaab ji mooy Abdou Latif. waaw jawaabu Abdou Latif. ndax Abdou Latif. bi sëriñ bii dem. waaw daa dajeeg moom. waaw fa la ko fekk. keroog bi sëriñ bi ñëwee di génne loo xam nu lay ci wanag wi. waaw. borom Daaru Muxti di ko génneel. waaw fa la ko fekk. bi mu demee bay demit mu daw ba mu waaxu ba dëgër. tolloog fas wi ci ñi ndijoor mbaa ci càmmoñ. waaw daan ni ko man de bëggoon naa nga waajal sa bopp. ci wàllu ñaan. ndax ñi ngay dajeel. waaw wax ak moom kàddu yu ñeewante. waaw ndeysaan sérif la woon. waaw waaye xamul. waaw daa xamul kii muy wax dëkkoon gànnaar. waaw waaye daa am yéene. daa am yéene. waaw wax sëriñ bi ay wax ni ko daal yii bu ma sa yoon nga di ko jëfandikoo. waaw ndax sa digganteeg tubaab bi daal mën a woyof. ndeysaan ndeysaan Abdou Latif ku baax la. léegi nag loolee nag. moo tax nag Mame Moussa Ka def jësaawu sa kër booba. waaw tontoo ko Abdou Latif moomu. ndeysaan waaye bu fekkonte ne ni maanaam sëriñ Tuubaa amut garantie bu wér ci ne dana dellusi. waaw du amee xel mu dal mu toll noonu ci di dem dajale ñëpp wax li mu bëgg. te li mu bëgg lépp kat li lay xamal ne sëñ Tuubaa moo gën a xam ni ñim jëmano luñ ko dara. waaw lim dénkaane lépp. bu fi nekkoon moo koy defal boppam. dëgg la dénkul lu may borom daru na gone yi jàng. ñi fi bàyyi muy fere yi Cheikh Mourou Moussa Mbacké ak Cheikh Moudou Fadal. na fexe ba ñu leen toppatool lu ñuy sol te bu ñu buun ak ndawal. ma la ko wax. waaw ma jàpp ni ku doon dem ci lu mel noonu. waaw ak loo bëri fit. waaw war nga ni ngeen nee ba dégg suñu borom dogal ci man dogal ba. waaw na ngeen ma ñaanal. su ma ñëwee. ngeen ma def barab sàngam. te yooyu yëpp bokkul ci ndénkaan yi. déedéet. xam nga luy ndénkaan la. dénkaan ni yooyu bokku ci. sëñ Cheikh. waaw. sëriñ bi dafa ne lislaam waaw. ci misaal. waaw. dafa doon mbub moo xam ne sëñ bi nee na daa gàkk te tilim. waaw. te gàkk loo xam ni. dañ ko war a fóot mu set. def ci daakaande gom ak yëpp. paase ko ba mu tàlli. daal ni te loolu nag man mii la ko suñu borom sant. lay ndeysaan. moo tax ma war a dem ngir xettali jaam ñi. ban yanoon xutbu ya ak ab dalee te attanuñ ko. moo ko fab raw gaaña. dëngeñ diwee te tawatul balaa ya. léegi nag moo waxaat suratul lawaani la am ci. toog leen ma dem liggéeyi su ma ñëwee ngeen añ. waaw xam nga daa am terme yoo xam ni. waaw yow avant combat nga koy wax. waaw te bi nga ko waxee. waaw bi nga demee da nga koo jëf ba noppi bi nga ñëwee. waaw mu doonaat way ci yow. waaw Sëñ Tuubaa rek ko réussir. dëgg la toog leen ma dem liggéeyi su ma ñëwee ngeen añ. waaw noppi diggante sëñ Modou Ndiaye maa bii. waaw ak Jaaxa Siise. waaw ca Ndar. ca Ndar. waaw sëñ Tuubaa moom sëñ Modou Ndiaye maa bii la jox. Asiru waaw la jox Asiru. waaw di ko yaa may seede. dëgg la damay liggéeyi léegi ma del si. te boobu Asiru ba àggul de daa bind ba am. fu mu yem ni ko fii nga yem fii laa yem. bu ma ñëwee àggale xasida gi waaw xoolal yow daal di koy jox xasida gi. waaw daan na ko bu ma delsee. dinaa la fi fekk. dëgg la bu ma delsee dinaa la fi fekk nga jox ma xasida gi ma yeggale ko. moo tax Jaaxa Siise ma fekkoon jotaay ba. waaw waaw ne ko man moom xam naa ne du ma fi fekk. ndax maag yow bi ñu toogee daf ni yow dina la fekk te man waxut ne dina ma fekk moo tax ma xam ni du ma fekk man balaa ñëw damay faatu. moom Jaaxa Siise ñooñu xam nañ si fab doomam nag sëñ Basiru Siise daal di koy dénk nag. sëñ Mun Njaay ma bii. waaw ni nga seeral ma loolu. nga seeral ko loolu mu doon am murit ci moom. moo tax dégg sëñ Tuubaa lu am solo la. yàlla nañu ko yàlla dimbalee. amiin ndax du doy mukk. moo tax xam nga lu yéeme. waaw. sëñ Amadou Njaay ma bii mi sëñ bi joxoon Asiru ba. waaw xam nga da ko dencoon ci taatu waxandaam. waaw. dégg naa bu toogee ab diir ci magu ma ko nettal. waaw magum Ndar nee danaan def bu toogee ab diir. génn Asiru ba fompaat maanaam kii yéen. waaw toppatoo ko rek waaw toppatoo ko. def parfum daal di jàngaat. yeesal ma ngoog ndeysaan. daal di koy tëjaat ci fa mu ko war a tëj denc. ndeysaan bu toogaatee ab diir. daal di génne ndax boobu gëm na li ko sëñ bi wax sax waaye mi nga am xel yaar xam nga lu tax. xam nga boo ma joxee dara ni ma maa ngi dem te ñëw bu ma ñëwee. waaw dina maam laajaat la ko léegi yow nga dem benn at. daa yàgg de. ñaari at. ñetti at ñeent juróom benn juróom ñaar ba juróom ñetti at yu manqué. maa la ko wax waa sëñ bi loolu man bu doon man.
dama naan kii sëñ bi fàddu na maa la ko wax. ah lii mu ma dénk naa ci nit rek la nit rek la waaw. léegi nag moom it jëfi nit da ko daal dikkal. dëgg la waay. léegi nag mujj gi da koy day génnee xasida gi xool ko. waaw daal ne moom di sëñ bi nee na mi ngi dikkaat waaye nangami at dem na bu ñëwee laaj ma ko. waaw danaan nangami at dem na de. waaw te moo ma ko doxoon. waaw waaye gis nga biñ ko nee sëriñ bi agsi na. mu laajte ba mu leer ba mu xam ni sëñ Tuubaa agsi na. waaw. asiru ba la génn xaaj ko ñaari xaaj. maa la ko wax. di wër mbedd ndar yi naan moo ko waxoon jëf na ko de. maa la ko wax. del si na lii la ma joxoon ni ma moo may seere. maa la ko wax de. barki sëñ Tuubaa Mbàkke. maa la ko wax de. waa ndar naan kii daa dof. waaye moom ma doon def moom xam na li muy wax. waaw xam na li muy wax. wallaay xam na li muy wax. barki sëñ Tuubaa xam na li muy wax. moo tax kenn du sëñ Tuubaa. dama laa bëgg a xamal leen sëñ Tuubaa. ku am tawfeex ku ne. baa nga am leer jommi nga ci moom. nga fekke ko nga ñàkk ko fekke ci. wallaay dëgg la sëñ Tuubaa kuy jommale la. kuy jommale la. ak noo ko mën a jaare nag. mu jommal la jommi ci moom. yaay xam li la yitteel rek. waaw lu ñuy wax njuuma dëgg la. waaw njuuma dëgg mooy sëñ Tuubaa ndax wet goo ko lef woo ko mën a jaar. mu jommal jéggi na fi góor ñi yem. dëgg la bu dee ci xam-xam. bu dee ci njub. bu dee ci ragal yàlla. bu dee ci mandu. bu dee ci jëf te mën a jëf-jëf ju rafet. barki sëñ Tuubaa Mbàkke. wet goo ko jaar. loolu fi góor ñëpp yem sëñ Tuubaa rek romb na ko. dëgg la. moo tax jommal na ñëpp. billahi yaay jommi ci moom. te fekke jotaayam. waaw. mbaa jotaayam romb la. fekke woo ko. waaye du tee boo ko gëstoo jommi ci moom. moom sëñ bi. fi ne sëñ Modou Gueye mii di waxtaanee sëñ Tuubaa. fi ne nii waxtaan gi muy waxtaanee sëñ Tuubaa moom plaisir am la d'abord balaa dara xew. waaw waaw loolu koy waxale su ko loolu koy dëgg la moom. loolu moom dëgg la. xamali ma la. waaw. bu jàpp ne maanaam dafa am professionnalisme nii mën cee wax dara nii te du doon dara ci moom de. maanaam moom lii muy wax nii ni muy def la koy def moom. moom lay njëkk a gaañ sax. da koy neex moom. ñoom ñii bis bu sax kenn ku ne jooy ba tëdd ci taabal. jeex na mu ngoog loolu nag ak njommee waral loolu. ak njommee waral loolu. moo tax man la sëñ Tuubaa mag ña. waaw ngay gis ñu jommewoon ci moom. waaw li ma jàpp mooy tanewuñ ci gone yi. waaw barke Xaadimu Rasuul noonu jommi nañ ci sëñ Tuubaa. wallaay dëgg jommi nañ ci sëñ Tuubaa de. loolu la yàlla dugal de. ndax. gis nga sun borom. waaw. bam ne lu ma neex laay def rek. la nit ñëpp war a noppalu. faalul li ma yuri. waaw lu ma neex lay dugal. nga yàlla mag mu toll ni moom ak ni ma amee jumtukaay yi. yilif ñëpp. waaw. wëlbati ko waa taxaw ni lu ma neex laay def même bu ko waxutoon sax bu ko neexee ne ci loolu te bañ ko wax kenn. te ñëpp xam ne lu ko neex lay mais pour mu bañ a indi benn coow. waaw moo waral mu ne lu ma neex laay def. waaw maa la ko wax. soo déggee loolu nag saa boo déggatee sëñ Tuubaa ak mayam ak ndamam ak mbiram. waaw. dugal ko foofu. waaw dugal ko ci lu ma neex yàlla. dugal ko fi ci lu ma neexi suñ borom jooju nga xam ni kenn mënuñ ci dara. maa la ko wax de. loola nag mooy ndami sëñ Tuubaa yeeg. manooreem yeeg. yii ko suñ borom di defal. xam nga nii Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér. amiin nara def jumaa yi sëñ Tuubaa ji. baax na. baax na daal. wuy ma. waaw mi ngi dajale te ni mugg rek. sëñ Tuubaa xam nga lu ñuy ñaan yàlla. waaw mu baal na ko fi ba mu inauguré ko. barki Xaadimu Rasuul sëñ Muntaxa ak leneen ak leneen. mboolem kuy jullit. waaw. na nga ñaan ci yàlla. waaw mu baal na ko fi ba mu inauguré. amiin barki Cheikhul Khadim. ma ni dañoo ngi koy ñaan yàlla. loola dana ko def. alhamdulilah. sama borom dana ko fi bàyyil na ko fi dimbalee nu ko. amiin ba mu yegg. ba yeggal Ba Mbàkke. fekke ko te boole ko ku tal. amiin ubbil ko boppam. amiin ci daraja yi maamam. amiin ndax naal wu rëy wii. ak daraja yi maamam ak barkeb nii yàlla boobu nga xam ne. moom la ñuy liggéey. barki Sëñ Tuubaa. waaye. ndam loola ci Sëriñ Tuubaa nar a am. waaw. dafa mel ne Sëriñ Tuubaa dafa daan waaye day bàkku. dëgg la sëñ bi wallaay dëgg la. bi bëri jotee. waaw xare jot Sëriñ Tuubaa def na ko. waaw loolu yàlla dogal moom. daan ay jël yu rafet nag. te leer. te leer nañ. xam nga wàcc ma daan naa lu wóorul. waaw ak ku daan da ngay féete kaw. waaw ku daan da ngay féete kaw. ku daan da ngay féete kaw. te li gën a neex mooy di daan di dem rek te bàkku woo. waaw Sëñ Tuubaa daa dajale victoire yi ndeke. waaw. xam nga bàkku nañ ko bërki démb ci Masalik. waaw 2019 la woon su ma juumul. waaw loolu ci bàkku bi la. ubbite gi. waaw ubbite gi. ay bis boobu. loolu ci bàkku yi la. loolu ci bàkku yi la. sama borom defal tawféex nag. jëwriñ Alaaji Mbàkke Fay. waaw kenn du moom. bàkku ba. sottee ci loxoom. waaw waaw. jii ñu jëmit nga xam ne bàkku la waat. ci loxol Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké. barki Sëñ Tuubaa Mbacké. sama borom def na. bu teguut ci loxoom it. waaw moom Alaaji Mbàkke yu. waaw demee na ca noo xam ne nii kuy góor. déet xam nga ni boo ko bëggee dab danga takku. déet moom kay wax dëgg yàlla. waaw nam ca demee. waaw ku ca bëgg a demee rangoñ dana génn baqat dana génn. waaw da ca waxtoom du jot. te man naa am nam ca demee doon ni demee. te rangoñ ak baqat lu li génn ci góor loola mitti na. moo tax jëriñ Alaaji Mbàkke Fay moom itam. waaw yàlla ko fi lépp fekk. xam nga lu ma neex. waaw. maanaam jëriñ Mbàkke moom bu jëfee danaan du man Sëñ Tuubaa la.
te fi ne boo ko jooy mën a jañit moom dalay far mere sax. fekke naa ñaari yoon ba ñetti yoon yu ñuy waxee jëm ca loola. lam joxe waaw. waaye mu wax leen ni yooyu bu leen koy tudd wax leen rek ci sëñ Tuubaa li ngeen bëgg a wax. xam nga lu tax te yooyu ngeen bàyyi ko ndax loolu. waaw xam nga lu tax amul njariñ. xam nga lu tax. daa xam li ko sëñ Tuubaa defal ak fi mu ko féete. dëgg la gis nga boo xamee li sëriñ bi defal. waaw loolu jëf xeeb ko. loolu fi ne loolu. waaw moom li muy jàpp moom. kersa la ci moom. aw xas lay doon. kersa la ci moom waaw kay kersa la ci moom. ndax li waral loolu. mooy li ma mën a waat ci sëñ daa Tuubaa waroon li ci xol bi. daa jàppoon moom daa jàpp nit buy dem daa war a boole njabootu boppam gi takk def ci wuli. jërëjëf mu ngoog. bu demee ni ko ñii ni ko sëñ bi ñii mën na fee ne di yenu ciment ak fer moom jàppoon na ne loolu la war a def. ginnaaw mënu koo def nag ak man mii seen waajur. ginnaaw mënu koo def nag moom laa comp ca lam yor. waaw daw yóbbul sëriñ bi. waaw maanaam buñ foo ñu ko waatee ñu di ko wax. loolu day rus. te kaay mox la daa jox sëñ bi addi am solo. ba noppi wëlbati ko waat nag teg ca ay kaddu yoo xam ne. kaddu yoo rek doy na addiya. ma la ko wax. liggéey loolu ci ku yilif ay ci ku yilif ay milliards. yilif ay société di doomi gor xam li xew di intellectuel di taalibe. waaw Mbàkke du gan ci yoon wi taalibe pire la bàyyam taalibe la. waaw ma la ko wax. waaye keroog kaddu yam wax sëñ Muntaxa wallaahi bu ca boole woon téeméeri junni mu doy sëkk. ndax kaddu ya daa tedd te yelloo kem ko wax muy Cheikh Mamadou Muntaxa Mbàkke. dëgg la waay takaay ma wax la. dëgg la moom bëggut ko wax waaye nag gis nga. moom it léeg-léeg mooy tooñ nit ñi. Nit ñi moom lañ am. sëñ Mbàkke yu bàyyi tooñ ko. nit ñi moom lañ am kat. nit ñi moom la ñu am. waaw ànd ak ñoom. ci Serigne Touba. sa borom samp ko Ndakaaru. waaw muy def te boolewu ci wax. waaw waaye dëgg nag ñi ànd ak yow te nga xam ne sa ndam seenub sag la. waaw ñoom boo leen bëggee noppiloo moo leen tooñ. mënu ko kon dëgg yàlla léeg-léeg mooy tooñ nag. na bàyyi ndax mënoo di def. waaw olof yi dañuy wax ne lu deful lu ne waxu. waaw waaye luy ay di njàmbat. dëgg la olof yi wax loolu. dëgg la sëñ Mbàkke li muy def daa defu. waaw daa def moo tax faawu mu waxu. waaye nag wuy ma. waaw xam nga la olof naan la mu saf ko macc ko. waaw te gis nga sëñ Tuubaa ci ni ko suñ Gana Messere di waxee. waaw nii sëñ Tuubaa ku ko tàqamtiku. waaw billaahi leneen loo tàqamtiku mu saf lay saabu. wallaay dëgg la xam nga sëriñ bi ñu ngi koy wax démb. waaw toog na ba yàgg njaarim sëñ Modou. mu ne xanaa mbàjji kii leen yi de xanaa daa manqué ci dëkk bi. mbàjji leen waaw ñu ne ko waaw. mu daan ne waaw ni mu bëree ci sama kër gi kay moo ma ko xamal. ma la ko wax de. nga xam ne suñ borom daa dogal lu manqué sax. waaw day bari fa moom. loolu la yàlla dogal. lu may xamal ne mbir lu may xam ne manqué na bu bëree sama kër gi. bu bëree sama kër gi rek ma xam ne jafe na ci dëkk bi. dëgg la loola nag la alxaaji Mbàkke yu fay xam. waaw fab. ci alalam. waaw ab lim. waaw dem yóbbul ko Serigne Touba. dëgg la ma nga noonu. ta la muy njëkk a jur. ginnaaw dëggal ak taalibeem ak doon murit bu fas yéenee topp Sëñ Touba ak fexe ba bëgg-bëggu Sëñ Touba am nga def ca sa alal. la muy njëkk a jur mooy barkeel la nga yor te yokk ko. rek Sëñ Saaliw ko. Baay Faal yi ni ñuy joxe Sëñ Touba loolu defe nga ni loolu njàmm la mbaa muy salaam. ñoom dañuy jox ba wommi ko. waa déggoo ma loolu kay waxuma la wommi kuttu su ngay wax. joxe ma ni nduraas dootoo dese dara. sëñ am di xadi yàlla na fi. toog tàllal say loxo. waaw tamani bu suba waatee nga sémb lu ëpp loolu. koo xam ne ni bi nga joxee ba noppi laa la wax bu sa mbakkanu dal la daggoon amoo loo ko defaree. waaw te bu subaa nga waaye déggoo ma la boo demee lépp lu lay jokkaleeg sëñ bi ba mën laa joxaat ndigal loo xam ne ku dégg ni kii dana la rey moom loolu lay def moom. barke sëñ Tuubaa pour nga xam ne sëñ Tuubaa moom dëgg-dëgg barke. ak dëgg-dëgg mbir muy barke. ku ko bëgg jaxaseel sa mbir ak mbirum sëñ Tuubaa. dëgg la barke Xaadimu Rasuul ku ko def da nga toog ba dootoo mën a wàññi sa alal. barke Xaadimu Rasuul dëgg la ku jaxase sa mbir ak mbirum sëñ Tuubaa sa alal dootoo xam nu mu toll. moo tax Baay Faal yi. yoruñ ko nga di koo gis. waaye li ñu yor ci alal xëjut ci banque yi. déet xam nga noo koy xamee. yoruñ ko nga di ko gis de ay compte nii déedéet. déglu li ma lay wax. waaw. da ngay dégg chaque jour ñaan la Baye Fall jox nañ nangami junni million wala nangami téeméeri million. waaw boo demee seen kër nga xam miir yaa ngay bëgg daanu. billaahi dëkk ji néegi ñax. waaw dëkk ji néegi ñax. waaw di tabax ay université. oto yi ñuy dawal yenn saa dañ koy pousse. di tabax ay kër yi 300 millions. barke gis nga ñii. di tabax ay liggéey yoo xam ne 2 milliards et quelque. barke Sëñ Tuubaa ay nit di ko def. te ñoom ñooñu ñëpp koo ci gis ka ca gën a seer ab oto ba muy war ma tudd 20 millions. déedéet te la muy liggéey la ñuy wax ni moom lay liggéey loola. waaw boo ñëwee da nga ca xayma lu néew 1 milliard 500. dëgg la waaye nag loolu kaay ma wax la nag. ah yàlla. waaw nag da koo fayee Sëñ Tuubaa. nga di
jaral gi ko boromam jaral xam nga sëñ Modou mi ngi koy wax sànq ci waxtaan wi waaw maanaam waxtaan wu riis la sëñ Modou mi déet waxtaan kan du yow koy ëpp barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke waaw waxtaan wi daa riis barke Xaadimu Rasuul déglu woon wóor na sëñ Tuubaa dem naa ba ci yàgg ma bëgg nga tëj sama micro nga xam ne man maa da moom day wax ba mu jeex barke Sëriñ Tuubaa ndax fi mu yóbbu ci waxtaan wi sëñ Tuubaa ni mel xam nga daa am méthode nag moom day ko am méthode ci waxtaan xam nga waxtaan sëñ Modou daa am nu ñuy waxtaanee gis nga waxtaan doo ñëw rek xoj bëlit nit ñi rek bëgg ñu daanu jël ñoom ñëpp comme suñu laat déedéet ak kii sëñ waaw da ngay ñëw rek di nu napp boo bësee tànk bi ban xam ne yow yaa ngi bës fi mu ne nga bàyyi ñëw ci wóom bi bu ko defee bu yàggee ñu xam ne di nga laal dënd bi ba yàgg nga laal bopp bi mbaa nga fatt bakkan yi ñu xam ne accès nga nag faf loolu mooy waxtaan waaye bu bëggee ñëw rek bëgg nu nuy tëll rek day mujj da nga nuy déranger waaye moom danoo yoot ci waxtaan wi moom sëñ Modou ba mbuur ko ni jàpp nañu nag mu def ñu nim ñu def waaye tubaarkàlla waxtaan wu riis yàlla mi ñu tiim xam na ni moom waxtaan waaye gis nga sëñ Modou ni mu ko waxee ci waxtaan wi gis nga Sëriñ Tuubaa maanaam ku yebu jéem kenn mënu koo xam nag waaye ku yebu jéem a nand ci moom dara ginnaaw mënuñu koo xam ñu jéem koo nand luñ ci nand moom waaw kay nag loolu am solo mooy jéem a xam ni dara lu yem ak liggéeyal ko amut wax nga dëgg te soo koy liggéeyal nag bul jiwut turu yaay liggéeyal sëñ bi ci nangam ak nangam déedéet yow wutal rek mu wóor leen la donte ne fi nga koy defee kenn néew fi waaye mu wér leen la yow moom lii ngay def sëñ Tuubaa nga koy defal sëñ Modou Aminta Fall dani waaw murit nee na murit du wàcc tudd nga murit de kooku kenn du moom sëñ Modou Aminta Fall dama lay wax lu mel ni midi maanaa gisuma Cheikh Ibra Fall de waaye sëñ Modou Aminta baax na moom dama ko xam li tax ma xam ni man ñun ñëpp la yàlla dimbali waaye man am naa yaakaar ci ne yàlla dina ma dimbali alhamdulilah ñun ñëpp la yàlla dimbali nag waaye li tax ma am ci yaakaar mooy sëñ Modou Aminta bi ma koy bëgg man di ko xool di jooy boobu man dama xamul luy mbaax ak bon barke Xaadimu Rasuul góore waay bi ma koy bëgg nii xam nga yow nag da nga di murit maa di ko xool nii di jooy barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke boobu luy baax xaw ma ko luy bon xaw ma ko ma doon xale bu ndaw daan sol samay dàll dem këram su ma masaana dikk sax bala ma xam nga man boo yow sama yoon nekku ci damay ñëw rek dugal samay dàll dongob daara léeg-léeg ma fekk fa ay ñoom Baye Mudu Mbay gaa yooyu ñun sumil ma nànd xam ne kon fii duñ fi sol daal waaw ma nànd waaw su ma duggee sama pàncaa lay sol toog jàkkaarloog sëñ bi man nag du ma ko mën naa ko bañ a sax nuyu waaye naa ko xool mu teg sarbet bi ci mbagg bi daal di kaalaw comme Cheikh Socc bi léeg-léeg mu dindi kaala gi nag bañ a kaalaw bopp bi weex tàll mu doon ak ndaama su silwise yor teint noir bu rafet ba noppi tànk bi tuuti nag tànk bu tuuti la yor daal lu ndaw la daa sol cëm silwise barke Sëñ Tuubaa barke Xaadimu Rasuulullaahi man ku gën a bëgg Cheikh Ibra Fall jëmm jooju xaw ma ko ci àddina kooku Cheikh Ibra la di billaahi day Cheikh Ibra di man xam nga nag nit fi nga toll rek ngay waxe waaye Sëñ Modou Aminta moom dama ko génne ci course bi ber ko nële barke Sëñ Tuubaa Mbàkke waaye kooku fam ne ci Cheikh Ibra xam nga danoo dëkk ndeysaan nga ki nga dëkkal moom da ngaa dëkk ak moom man ba jébbalu jotee man maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ma gaawan laa yaakaar addina jii may ne di wax ak yow boo lëggee bu ñu demee lu mu doy waar it moom laa yaakaar te du doy waar sax waaye dama laa bëgg a xamal ne moom laa yaakaar rek ak lu mën a xew waaye Serigne Modou Aminta Fall ci yoonu Baye Fall wii may wax ak yow bu weesoo Cheikh Ibrahima mi nga xam ne moom mooy njuumal yàlla li mu wàcc ci addina mu jaaxal ñëpp Serigne Modou Aminta mënta ne deuxième ci ku yàlla bind ci yoonu Baye Fall mënta ne moom nag moo ni murit du wàcc déglul baax yi mu wax nee na murit du wàcc murit du tàyyi murit du jëf ba noppi naan li ma jëf billaahi murit bu joxee léegi nii joxe laa wax de ba ko tusu comme ni nga ko waxee ñu ne ko sëñ bi neewaat na nee na dangaa war a daw xel fëx utiwaat billaahi ñëw joxe barki sëñ Tuubaa ndax xam nga lu tax li nu sëñ Tuubaa defal mënuñu koo fay mukk même yii ñuy jéem nii maanaam saa bu ñu laajee liggéey nga joxe tey bu subaa nga ni joxe woon naa dem nee na murit waru koo def barki sëñ Tuubaa moom nag murit la wax waaye dafa ne rawatina Baye Fall moom daa moomu dara moomu ko dëgg la de nee na Baye Fall moom liñ ko indee ci àdduna mooy di jëf rek billaahi loola moom da caa ne barki sëñ Tuubaa Mbàkke nekk wér ndeysaan waaye da caa ne ba noppi nekk loo ca ak njabootam ndax xam nga ku mën a neexal ndax ñi mu fi bàyyi wax dëgg yàlla ñi ngi def lu mu defatoon moom dëgg la Sëñ Modou Aminta jàmbaar la woon lool kenn day moom suñu xeetu addiya bu ne joxe na ko ci kaw suuf si Xaadimu Rasuul xeetu addiya ju ne takk na ko jox ko doomi Sëñ Bamba dëgg la waaye dama ni ku la tungoom nga gis lu mu gisul wala ko wax ku la tungoom nga gis lu mu gisul waaye Sëriñ Moustapha Fall
ak Serigne Fallou sëñ Moudou Aminta waaw ñi ngi ci yoon woo xam ne nii sëñ Moussa Mbar mani waaw lañ doon def seen baay ba defu ko dëgg la de romb nañ ko di wéy te loola nag boo ko waxee ci war ma am na ñu ko dul xam waaye ku la tungoom da ngay gis lu mu mënta gis moo tax ñoom ñim fi bàyyi ñu mën a def lu mu defutul sëñ Touba wax lii ma lay bëgg a wax waaw waxal moo ni waaw awma tànk gannaaw billaahi ba noppi ni tey sama tey ju ne waaw day gàcceel sama démb barki sëñ Touba fi ne loo wax ci sëñ Modou Aminta waaw njabootam gii ñi ngi jëf lu ko raw barki sëñ Touba waaye sëñ Amdi Xadi mii ca yàlla xam nga moom ndogu yi jàll waaw ndogu yi jàll waaw leen nit ñi war a xam ni maanaam xitma it yàlla da ciy wutal nit ki aw yoon waaw xitma waaw dafa nekk lu doy waar ndax day mbirum suñu borom dëgg la waaye sëriñ Amdi Xadi suñ borom moo ko wutal yoonu boppam ci biir xitma gi seen addee ji de moom sëñ Modou Aminta nee na waaw maanaam sëñ Modou Aminta Fall mu suñu soi Fall Fatick seen addee ji moom ak sa kay waaw lii yaakaar naa addiyee Daaru Salaam ji la addiyee Daaru Salaam ji la ma nga noonu wuy ma yaa ngi may dégg lii xanaa ci kii bi la jaayante Daaru Salaam li ci nu mu tuddati la yaakaar naa nu mu tudd est-ce que du ca Touba sa kanam wala addiyee Daaru Salaam yi la damaa gis ñu publié ko léegi kay ma nga noonu mën naa ne waaye lu ci mën a xew addi ginnaaw dajalee guñ ko yaa ngi may dégg xam naa ndax damaa jàpp ni daaw rek baal kii àggoon na 432 millions wuy ma ren a koy faw ko waaye te day mel ni li ma gis nii daa mel ne 100 millions la dama lay wax leen waaw sëñ Modou Aminta mu suñ Moussa Fall Fatick waaw nee na ma boo bëggee dégg dëgg waaw man ko waaw mu ne ma Cheikh Ibrahima moo dellusiwaat ci àdduna billaahi dëgg la ndax nee na sëñ Amdi Xadi nii muy doxee njabootu Cheikh Rafal gépp xam na ni Cheikh Rafal dong nga daa doxee nii barki sëñ Tuubaa dëgg la ndeysaan waaye xoolal koor gi waaw moom laa la doon bëgg a wax bi ñuy accès ci ñaar fukki fan yi nag desatu nee nañ liñ jot a fere bi ñu ko xalaatee koor gi des na fukki fan ñaar fukki fan ñu ne liñ ci fere bi ñu ko calculer 1 milliard bi teg na te ma wax la leen loolu 20e jour la de waaw ma wax la leen waaw waxal maanaam dañuy xëy sëñ bi ni lu fi ne ci nag ñu ne ko nangam mu ne tër leen lépp nañ lewetal lépp dara bañ fay des maanaam balaa 5 heures ci ngoon barki sëñ Tuubaa duñu gis nag nag du fi ne waaye li leen jaaxal balaa guddi gi xaaj gétt gi fees del lan lewatal maa la ko wax faw xam ñëw ñaaram wala ñett barki sëñ Tuubaa dëgg la gars yi ni est-ce que du jinne yi ñooy womat nag yi billaahi jinne womatu leen xam nga lu mu doona sama borom ma ko ubbil ci xitma waaw maa la ko wax xam nga sëñ Amdi Xadi ak kër gum am man xawuma ko waaw amut kër fu ñu naan lii fu ñu naan fii wàcc waaye sëñ Amdi Xadi la kërug boppam la dëgg la gisuma it lu mu def yitte lu may li sëñ Tuubaa bëgg ay te lu mu cay def waaw ba róom gi képp la mënta wekk def ci ndax moom la koy liggéey moo tax man la Cheikh Ibrahima del ci def weeru koor fanweeri fan addiye ñu la ca jox waaw nga def ko ci koor gi ci lu matul fukki fan loo xam ne weer la waroon a dem nga tër ko fukki fan toog waaw loolu dese ñaar fukki fan looloo dem bay dem ñaar fukki fan ñu ba àgg ci ñaar fukki fan ñu calculer liñ ci jot a financé ñu ne mat na milliard ak lu teg nga dese fukki fan ci weeru koor gi jeex nga boole 570 millions xaw ma 170 millions ak géttug nag dàq ko boole giléem ya ak Baay Faal ya nu riir wuti Sëñ Tuubaa te booba kat li ci garaaw mooy période bi mu ko doon def booba ndigal yaa ngi taxaw jiitlaante ndax booba bañ ca noppee rek jumaa jaa ngi nii ak université ba te teewul sëñ bi moom faalewu ci woon loolu lépp la ñëwoon ginnaaw koor gee tax mu ñëw bi mu ñëwee da ko daal di jallax lépp sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla sunu borom moo tax sëñ Amdi Xadi boroomu kóolute la ñun de ñoo ngi tàmbali woon ak boo gisee ku wóolu sëñ Tuubaa waaw wóolu Cheikh Ibra Fall bu ñu la ko doon wutloo ci yi jamono bul sori àggal demal ci sëñ Amdi Xadi boo ko gisee ki la koy wutloo nga ne ko kii fexeel ba bu mu la rëcc yow kon nag mënu ma la ko yóbbul waaye yow fexeel ba bu mu la rëcc barki Xaadimu Rasuul ku gën a wóolu sëñ Tuubaa gën a wóolu Cheikh Ibra sëñ Amdi Xadi fii may waxee yow ci suuf sii xam nga dafa am joxe xamees na ko waaye daa am loo xam ne day lu kenn xamut waaw lu kenn xamut sëñ Amdi Xadi lii muy def kenn xamu ko barki sëñ kenn xamu ko dëgg la Cheikh Ibrahima daana joxe lépp daana am waaye nii mu koy defee ci jamono bii xam nga dañoo toll ci jamonoy xalaat mooy li ma la wax fi ne nii la xoolal waaw dañoo toll ci jamonoy xalaat ak sédd àddina cëram waaw sëñ Amdi Xadi na foofu la newut new fa de sédd àddina cëram xalaatut ma la ko wax xalaatut de xam nga kan lay bàyyi mu xalaat sëñ Muntaxa sañ damaa ñëw ci sëñ Modou
moom yaa ko fi bàyyi di. déet sëñ bi wuy ma wuy ma waa dama ni déet nag yaay borom émission bi nag. déet wuy ma sëñ Modou yaay borom émission bi nag. fukki minute lan dese te waa ligne bi sax ubbi ko fukki minute. waa léegi demal ba 5 fukki minute déedéet ëpp naa def. léegi bu 88 628 08 18 ñu bës 2. yow mbokk yi bëgg laa déglu. en attendant ngay résumé waa résumé la. sëñ Saliou Sow. wuy ma auditeur yëpp yow la ñuy déglu li nga waxtaane sëñ Touba sànq doy na waar. dimbali ngir sëñ Touba xoolal do maa ngi nuyu waa kër sëñ Fallou Fall Abdou Sakour doonu fontoon ca Géejawaay. résumé ubbi naa ligne bi. bismillah waaye nag maa ngi leen di wax alxames bii di ñëw Baye Assane Diaw. waaw Baye Assane Diaw nag day magum taalibe boo xam ni. waaw képp kuy waxtaani sëñ Touba ci Ndakaaru li ko wër. waaw xam nga ko. waaw di koo xam ni jàngal na fi ñu bari sëñ Maxtaar Ngom bërki démb fii la wax ni Baye Assane Diaw jàngal na ko. moo fii toog fii sëñ Modou toog incha allah. incha allah yàlla na fi yàlla bàyyi. incha allah waaw di borom xam-xam boo xam ni ñëpp rafetlu xam-xamam. boobu te sëñ Touba rek lay waxtaane Baye Assane Diaw nañ ko waajal. boobu ma indi añ bi ak ayta bi moom maa ko indi moom. waaw war nga ayta bi. Baye Assane Diaw moom saa bu ñëwee dana indi càkkiri soo. déedéet Baye Assane dina fi ñoo ngi indi càkkiri nag suñ moom. kay jaay càkkiri mi ngi fi ci buntu bi. déedéet mais moom nee na mooy indi état bi nee na. waaw waaye añ bi mu wax. ak càkkiri soo Baye Assane dana fi ñoo ngi indi la ay bii moom sëñ Cheikh li ci neex mooy. waaw loo mën di lekk moom même boo lekkoon ay xeer sax sëñ boo ko naanee yàgg lekku ndaw la yem ko. ayca ma nga noonu léegi ñëwal ci résumé bi ubbi waale naa ligne bi ku mën a woote rek 88 628 08 18 nga. sëñ Cheikh Ndiaye daal moom daa jàpp sama yaram sëñ bi sotti ci bi teex ba sama yaram ñor xom bu nga fee bàyyi dem waaw jërëjëf sëñ Cheikh. mu am solo lool. loolu lépp nag day won fay gu suñu borom tabaaraka wa taala fay sëriñ bi. dëgg la. waaw sëriñ bi suñu borom doo ko fay suñu borom naxu ko. wallaay dëgg la. waaw ñoo waxoon ni suñu borom tabaaraka wa taala boo koy liggéeyal. nee na loo yow mënoo ko nax waaye loo dof it moom du la nax. waaw loolu yàlla dogal. lii ñuy wax lépp ak fay la ci sëñ Touba. andi son dëgg la sëñ Modou boole kooko. bisimilah salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. yaaram bi ñu ngi siyaara bu baax. waaw delloo siyaar sëñ Modou. turandoo sëñ Laat. waaw turandoo sëñ Abdoulaye Xabaan. tey de moom sa waa ji mënu ko faral maa nga fee ñuy njoñal ay ginaar mu waaw benn côté nag comme ni ko fi moom daa xaw a sant Jóob nag. fee la dem ñu koy waasal ay boppi jën muy lekk rek. moo tax it am njóobeen la njóobeen xam nga boo ko kiyee moom tabarkàlla. moo tax te nga koo bàyyi ca farak man rek man moom ku ñëw fekk ma fi man. déet man naka jekk yow laa farak nag. kon bokk alhamdulilah kon naa wax ñu bind ci carnet bi kon. sëñ Laat jàpp nga ci tojjal yow moom ñëpp farak yow nag. alhamdulilah ndax yàlla kon. sëñ Seex sànni xeer rek. sëñ Laat jàpp nga ci tojjal kuy daw. sëñ Seex sax day làqatu waaye yow la farak. da koy nëbbu moom. ab dawkat kenn du nëbbu waaye yow la farak de. ab dawkat kenn du farak moom. ndax xam naa li nga koy indil. yow koy bàyyi maag moom rek. waaw macha allah man ko bàyyi maag moom jërëjëf sëñ Abdoulaye ñu am mbégte bu baax ñu ngi am mbégte bu baax jërëjëf la kay. jërëjëf ñoo gën a bég bu baax. jërëjëf sa waaj daal maa ngi fa ñuy waasal ay boppi jën muy xewlu rek. waaw mais léegi mu ñëw. baax na incha allah moom mii nag sëñ Abdoulaye mii mooy ànd ak Baye Assane Diaw incha allah. waaw ñoo bëgg ñëw alxames. déet yéen kay wuy ma. am na taalif bu mu taalifal waa xidmatu Cheikhul Khadim. waaw na ngeen ko waaj. waaye léegi taalif bu moom alxames la ko indi. bàyyi ma ñëw alxames rek. bu alxames moom di nga ci dégg sa tur bu soobee yàlla. léegi wuy ma kay. war nga ay taaw yi nu ngeen def ak moom. yéen war nga ay taaw yi kay moom li ñuy wax yéex a ñëw lañ ciy jooy. kon nag bàyyi yi ngeen di kaas yu mag laa leen xelal bàyyi leen ko fii moom. waaw mu ko waaw na fuur da fees rek. incha allah usa dana fuur dana fees dana tàng incha allah waaw góor. yow moom boo ñëwee maa lay dalal incha allah soo yàlla. waaw jërëjëf sëñ Modou. jërëjëf sëñ Abdoulaye Cheikh Ndiaye moom tamit. jërëjëf sëñ Cheikh Ndiaye Darou Salam. di ziar ndongo sëñ Abdoulaye Diop. ndeysaan. waaw ñu ngi leen di béggee bu baax di rafetlu jataay bi. jërëjëf la kay jërëjëf. waxtaane sëñ Tuubaa mooy xamle ko rek. waaw te nit it nag wax dëgg yàlla bala nga koy topp. wala nga koy mën a def len da nga koy xam njëkk. ndeysaan. waaw li ñuy wax nit mënut a namm lu mu xamut. waaw. waaw doomu aadama mënut a namm lu mu xamut nii ngeen di def rek baax waxtaane sëñ bi am na ci ñoo xam ni fan yële damay dégg ci Taïb Socé bi ko sëñ am moomu dalalee. waaw. mun na am na ci koo xam ne kii nee na moom ni mu doon déggee sëñ Touba. wax dëgg yàlla ak ni mu leere ci boppam léegi amul woon. dëgg la wallaay dëggal sëñ bi dëggal sëñ Abdoulaye dëgg la. sëñ Tuubaa comme leer sa bopp nga bëgg ko. chaque jour ma wax ko dëgg la. waaw comme leer sa bopp nga bëgg ko ndax day borom njëriñ lu ànd toog lor. wallaay dëgg la. nit mënut a bañ nag njëriñam nag wax dëgg yàlla. ndeysaan wallaay dëgg la. waaw ñu ngi leen di siyaar bu baax di siyaar suñu benn waay boo xam ne fu mu toll mi ngi leen teewlu. ndeysaan.
sëñ Samba Sarr mi ngi dëkk ba Bundu ci wetu Njaareem. sëñ Samba Sarr ñu ngi koy nuyu bu baax waay. waaw Bundu waaw mais fii la yëngoo ci sow gi Ndakaaru. ndeysaan waaw kon xam naa ñu waajal alxames rek ak Baye Assane Diaw. incha allah bu soobee la seet di xaar. waaw wallaay incha allah di rafetlu bu baax nag sëñ Cheikh Ndiaye moom it jàmbaar la. macha allah kii kay sëñ bi. waaw jàmbaar la dama bëggoon li des ci waxtu bi lépp mu féetewoo ko rek. sama turandoo nekk fi moom da boobu mi damay faral sama doom Baye Jooju rek. kay moom Ndiaye waaw góor. ndagam sa turandoo moom bu yore 1000 francs passé 200 yi jënd sëriñ 700 dem xabaar ak ñu waasal ko ay bopp day doxu mbokk nag sa li mu fa noonu rek day doxu mbokk mënut a ñàkk waaye maa ngi ziare suñu góor gu baax gu Baye Baara Fall waaw ak suñu jëwriñ yooyu auditeurs yu mag yi ñoom ñëpp ñu ngi leen ziare sëñ Fallou Gueye sëñ kii Thiam it gëj nañ koo dégg jëwriñ sëñ Thiam waaw sëñ Thiam ñu ngi ziare ñëpp sëñ Mor Seck ak di ñaanal jëwriñ mbokk yu fay yàlla na ko yàlla doon ay xéewal amiin ok jërë ngeen jëf jërëjëf sëñ Abdoul Ahad jërëjëf sëñ Abdoulaye Ndiaye ma nga noonu sëñ Abdoulaye 88 628 08 18 nga bës 2 Baye Baara maa ngi jégul démb nee na daa dugg ba sonn far yàlla bi muy yónnee crédit nee na daa tombeek sax ñuy waaj a yëkkati jotaay bi ça fekk borom kayit yi ñëw waaw waaye ginnaaw gi la ma woo ndax xam nga ñun bu seen kër mooy nangam rek borom kayit yi ñoo ñu sonal ñooy ñëw journaliste yi man dinaa wax sëñ Abdoulaye mu wutal leen beneen waxtu borom kayit yi ñoom seen kayit yi bu xasee ñëw rek jeex na daf ci am gone gu teggi ndawal na gu jigéen mooy son Aminata moom jëlal kii sëñ Lati asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah bismillah soxna Ñanga maa ngi leen di ziar soxna Ñanga maa ngi lay ziar naka coono macha allah sant yàlla alhamdulilah na ngeen yendoo ñu ngi ci jàmm macha allah. ay taw yi moom war nga ay taw yi nga yaakaar du ma ci indi 3 paquets jox la ko addiya rek. waaw gis nga war nga ay taw yi moom macha allah yow moom lu ma moom di ngeen tax ñu tuxu ci war nga ay tam. yow moom lu ma am mu néew mu bari moom dama ko war a séddoo ak yow. kontaan naa ci émission bi macha allah. jërëjëf. waxtaan wi neex na lool. macha allah jërëjëf. Sëriñ Tuuba daal amul morom. billaay amul morom. même yow mi ko wax sax amoo morom moom di leen nuyu. waaw. di leen ñaan rek jàmm. amiin ci Sëriñ Tuuba. yal na yàlla yokk xam-xam gi te wéral baadi. barke Nabil Mustafa. sallallahu alayhi wa sallam macha allah. di ñaanal borom rajo bi rek yàlla may ko fan ku dëkk wér. amiin ci Sëriñ Tuuba amiin. ci barke Nabil Mustafa. jërë ngeen jëf waaye warga ay ta moom macha allah tax ngeen moom léegi moom rek. incha allah. ku ko mus dootoo sonn de moom. jërëjëf. waaw loolu moom am na. waaw jërëjëf soxna Ñanga. jërëjëf soxna Ñanga jërëjëf. jërëjëf jàmbaar la ma nga noonu. waaw soxna Ñanga Mbaye. ayca 88 628 08 18 sëñ Modou. waaw sëñ Cheikh. ni ko sëñ Abdoul Ahad Ndiaye waxee. waaw. mooy sëñ Tuubaa moom kooku expliqué mu bëgg ko. mooy njariñ lu àndut ak lor. dëgg la. yu ci bari danaa faral di wax ci sama biir wax ma ne. kenn ku ko waroon noonu. waaw fooy jaar ba noonu ko man daa koo xamul. fooy jaar. waaw ba noonu ko man wax dëgg yàlla moom xawma ko. dëgg la de. boo gisee ku noonu sëñ Tuubaa damay nangu ne dogalub yàlla la rek waaye du ma nangu ne moom. càkkutéefam la yàllaa ko dogal. koo xamante ni mës ta faat nit. waaw mës ta lor nit. waaw mës ta yàq alali jàmbur. jëlal. salaamaaleykum. wa rahmatullah. Baye Baara ngi noonu. waaw. sëñ Modou. Mbakke Balla. Guèye na nga def. Baye Baara na mu naan la Fall Yaram. maa la raw billahi. Fall Njaga Yaram sëñ Cheikh daal chaque jour ba nekk wol ma Baye Baara moom damay déddale ak yow rek. saa bu ma nekk wol ma Baye Baara dama ko ndam. yow da ngay tooñ sëñ Cheikh rek. daf may tooñ rek. nee naa ko sama wajur dama ko ndam. mun leen a tàqali ko ànd leen rek benn yoon. benn war ba yow de loo wax ma war ca ànd ak yow waaye lii de moo wax dëgg te nga bàyyi mu ànd leen rek. te nga bàyyi mu ñaaw rek ànd leen rek. benn war waaw yow de maa ngi siyaare bu baax Serigne Abdoul Ahad Ndiaye moom. waaw ndeysaan sëñ Abdoul Ahad Ndiaye waaw. jigéen waaw. namoon naa ko lool. ndeysaan yàlla xam na ko de bi ma damaa sonn sax moom xam naa damaa puus dugg. ndeysaan. walaay gore. waaw dëgg la loolu de am na. da ngeen dem ak coono. ñu ngi sant xanaa namm la rek. xanaa di leen sant si rek di leen gërëm. ndeysaan jërëjëf ndeysaan. di leen ñaanal yàlla. amiin allahumma amiin amiin Baye mu Bara. sàmm leen te taxaw leen. amiin Baye Bara amiin. waaye di ci jiital nag. Alaaji Makki Fay. mat na ko. ak Serigne Ablaye Diop. mu baax moom yi. ndeysaan. yàlla sàmm leen te taxaw allahumma leen. amiin toog Sëñ Tuubaa amiin toog Sëñ Tuubaa. te ñu am ngërëmal Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. amiin toog Sëñ Tuubaa. Alaaji Makki yow day jàmbar. ndeysaan. xanaa xamoon liggéey bi ñuy liggéey ci Touba gi ma ñëm gi la jëkk a génne. nga ni dëgg la de. liggéey bi sëñ Mountakha di santaan. waaw.
daaw ba Touba énoné ba mu yóbbu la mu ca doon joxe. waaw. ca la waxee sëñ Mountakha ne ko liggéey loonu. barke sëñ liggéey loonu liggéey loonu am murit a koy wax. liggéey loonu. kooku fi dafa rëy. waaw yenu 200 nangam millions wax sëñ Mountakha koy song naa ko liggéey loonu. waaw. liggéey loonu la illallah. am murit a ko war a wax de. yal na gudd fan tefe. amiin toog si allah amiin toog si. jërëjëf. jërëjëf Baye Bara jërëjëf. jërëjëf Baye Bara jërëjëf alhamdulilah kay. ndeysaan ma doon Baye Bara murit la moom. sëñ Cheikh liggéey loolu. waaw liggéey loolu sëñ bi loolu mooy waxi murit maanaam Cheikh Ibra boo gisee li tax mu raw. maanaam daraan soññu sëñ bi ci mu liggéeyloo. sëñ bi am murit warta noppalu. déet. fii yàlla indiwuñu fi ngir ñu noppalu. xaaxaw moo tax gis nga terme bi ne jëfandikoo. waaw moo ko murit mu wàccu liggéey ñooy daa noppalu. waaw. waaye du wàcc na bu liggéey. waaw ma nga wàcc na bu liggéey daa dallu ji wàcc na bu liggéey. barki sëñ Tuubaa loolu murit yee koy wax. waaw kay murit yi rek koy wax loolu murit moom diw nangam daa wàcc bu liggéey. waaw sëñ bi ca yi ci neex sëñ bi da nga fiy fekk terme yoo xam ne. amul fenn foo koy fekk fu dul ci murit gi. dëgg la. diw nangam day dalloog. day xéwloog. daa jàpp ak. daa wàcc bu liggéey démb ak. yemut ak dara. waaye sëriñ bi suñu borom da koo fay goo xamante dafa àgg ca dayo ba. dëgg la isaa bi tey buñ toogee di wax. ñoom sëñ Cheikh nii di borom xam-xam. ba mel ni kuy identifier sëñ Tuubaa lu mu ci wax. daanaka dañ cee gën a lot rek. waaw sëñ Bay Jaxate dani yaa man isaaraama habdun matu hajasa xammaa yoroomu jasaakallahu xayra jasa. nee na yow mi jëm a dàkk sëñ Tuubaa ngir di ko tagg wa gën a jot. nee na bu fekkee ci sa bigg ak sa këyit fii ci nga yaakaar jot dëgg sëñ Tuubaa nee na kaay toog. kaay toog moos. ndax kat nee na ko. innal bayaadina. waaw. ahlal hilmi hum hajasu han matin sayxi wa jaaw o nasra wa rajasa. nee na ko naari waaw nee na ko naari gànnaar yi. lin na làq cib xam-xam. ñëpp di leen joxoon ngir seen xam-xam bari. nee na fanu jaar. defet leen fa jëlee ndax mujj am leen bëgg. wax na dëgg de. te nag andi nañ ay wesar yu dul jeex ak ay way lu dul jeex. innal bayaadina ahlal hilmi hum hajasoo han matin sayxi wa jaaw o nasra wa rajasa. nekkoon ak Serigne Saa ngi nii def délégation di ko siyaare ji kat. am ma su yooxu. waaw faqad saaroo mawaatinahu. teg ca lu yéeme nag. mooy lan mooy nee na ko yow sëñ Tuubaa bu fekkoon du yow màggu yàlla gi du feeñ de. sëñ Bayee ko wax. sëñ Bayee ak yéeme. lawlaahu. waaw faddalu ilaahil harshi ma barasa. barke sëñ Tuubaa Mbàkke. tey sëñ Bay. nee na ko bu fekkoon du yow. mbir yàlla du feeñ ne sëñ Tuubaa ne bi mu nee jëlañ ñëw. waaw daa nasaxal daa folle mboolem góor yàlla yi mu fi fekk. ci yàlla nasaxta asiyaaxa hasa dahra jumlatahum wa kulluhum saara man sooxan wa mas booxa. ndeysaan ci yàlla. nee na ko bi nga ñëwee nee na ko bi nga ñëwee da ngaa folli gaa yëpp. nga xamante ne bi nga ñëwee fekk nga fa ay kuréel yu xew. sëñ diw barab sàngam sëñ diw barab sàngam. waaye yow bi nga ñëwee moom da nga ne kott yow képp di communiquer ak sunu borom tabaaraka wa taala di faj aajo ci nu mu la neexee. dëgg la sëñ Tuubaa góor yàlla yi ànd ak ñoom. am na ci ñoo xamante ne bi ñu ñëwee ci ma amuñu ma fi 24 heures sëñ Tuubaa faj seen aajo. wallaay dëgg la nga ni. Sëñ Isaa Jenn bi ñu ñëwee sëñ Tuubaa daanaka dëppum néeg la ko bàyyiloo dëppum néeg. te Sëñ Isaa Jenn moom damay wax ne ku dul sëñ Tuubaa bu ko féetewoon. dir gi dundam dana def li mu bëgg a def ci moom ca du sotti. dëgg la de nga ni. Sëñ Isaa Jenn mi. waaw keppaaru comme nekkoon ku dul sëñ Tuubaa dir gi dundam di nga xëy ci ay mbiram di ci gont ci la nga ci bëgg du sotti. barke sëñ Tuubaa dëppum néeg nga xam ne Sëñ Isaa day bàyyi ba sëñ Tuubaa yebal ko ñu wax sëñ Omar Gueye Antangona waaw ne ko demal nga woo ndongalee nekk li muy bàyyi doy na ay dëppum néegi Sëñ Isaa nar a gàntal nar a continuer sëñ Tuubaa dana ko demal nga xëccoog moom bant bi andi ko ndax lee muy def ne boo ko bàyyee cër bu fi góor yàlla amoon dana ko fi jël ci bay bu dëppum néeg waaw waxoon naa fi sëñ Maxtaar Mbay Kere waaw bi mu ñëwee sëñ Tuubaa di jaayante ak moom waaw bi mu agsee sëñ Tuubaa ni ko jàpp loxo sëñ Tuubaa daa wax mag ñi toogoon ci wetam waaw neen góor yàlla ngi nii goo xamante ne kenn sañatu ko liggéey lu kurul man sëñ Tuubaa wax sëñ Maxtaar Mbay Kere ne ko demal ci àll bi nga wutal ma sayu salañ say salan maanaam gittaxu salañ gi ñuy sàkkati waaw sëñ Maxtaar bi mu ne waral li sëñ Tuubaa wax ne góor yàlla gi amul kenn ku am pas-pas warati ko liggéey lu ku dul sama jëmm ji sëñ Maxtaar Mbay Kere nga xam ne bis boobu la sëñ Tuubaa bis boobu la sëñ Tuubaa séeru loolu ci moom nga xam ne fu góor yàlla mën a nekk cër bu lay mën a nawee boo ñëwee sëñ Tuubaa xeeb la nga yoroon loolu sëñ Seex sëñ Tuubaa ñii ko topp doon ay coom ay borom xam-xam lañ maa la ko wax sëñ Bay Jaxate mi li ko indi sëñ Tuubaa waaw sëñ Tuubaa danaan ñëw kër baayam waaw ñëw na kër ma kala fekk fa Baye Xaadima Jaxate kala di ko seet sëñ Bay Jaxate keroog bi mu gisee sëñ Tuubaa xol bi daa taq ci jëmmi sëñ Tuubaa ji moo yey de amatul jënd yitte moom lu dem ci sëñ Tuubaa rek tàggoo baayam ne ko dama bëgg dem sëñ Tuubaa moo yey amul jënd yitte koo xamante ne fu waaye toll boo communiqué ak moom mu wuyu la naa la ko wax keroog bi sëñ Tuubaa demee ci géej gi sëñ Bay Jaxate booba la laxas dem ci ñëw di fekk sëñ Tuubaa waaw nga xam ne ab lettre la bind at mi fi bàyyam bàyyi ko 1900 ndax bàyyam dana ko sëñ Tuubaa daa dem ci tukkib géej gi lettre boobu da ko bind waaye sëñ Tuubaa jot na ko ci tukkib géej gi lettre bi sëñ Tuubaa jot na ko ci tukkib géej gi
sëñ Tuubaa keroog bi mu ñëwee Daaru Salaam ca ngalug Daaru Salaam gii maam Cerno la woolu maam Cerno ñëw ànd ak sëñ Bay Jaxate keroog bi mu egsee bi ko sëñ Bay ne jàpp loxo nuyu ko sëñ Tuubaa dana ko sa leetar bi jot naa ci Babacar Jaxate sëñ Tuubaa dana ko Babacar Jaxate mu ne ko mbàkk mu ne ko sa leetar bi jot naa ci gis nga mag ñi li ñuy baax ku ci seen sëñ bi sa jëbi ci suuf nga sukk te ku ci nekk mën a tukkal jamono sëñ ma Samba Diop Samb li muy baax bu gisee sëñ Tuubaa tànk yi dam ma la ko wax de Cheikh Ibrahima Fall li muy doon nobul dameel ci ay maam war ngaa amee jaam ku daan amee jaam tey jox na la nos ma la ko wax sa gaa yi lay raam ñoo gën dag ak jaam ku daan amee jaam tey jox na la nos maa Abdoulaye xaar mbaaxaan ma daan gaar yaa leen defal taar ak pal bu du rës Cheikh Ibrahima Fall mi li muy doon nobul bu ne jàkk sëñ Tuubaa daanu ci suuf loolu la yàlla borom daarul muuti li sëñ Moussa wax ni jëmmi nit melaw malaaka maam Cerno Faati wuute naag Moussa li muy doon góor yàlla bu gisee sëñ Tuubaa ci suuf la jëm te ñoom ñii ñëpp man ko xoola buur ba maam Cheikh Anta xoola maam Cheikh Anta kenn nga xam ne sëñ Tuubaa da ko def buurub jullit buurub jullit la ko sëñ Tuubaa def moom maam Cheikh Anta xam nga démb wax naa la maam Cheikh Anta sëñ Tuubaa ne ëllëgee war xiyaam bu suñu borom tubaar koo taala day fay danaan seex ak dellu ak abal la woon dama la ko delloo yow yàlla nga xam ne sëñ Tuubaa ne mooy bi wax Samar Diop li mal wala lii xam nga bi wax ba boo ma ko jox ma la koy delloo ndax moo bëgg nga mus ko ba xam nga ni mooy démb maa ngi ko fi nettali bi mu bindoo Samar Diop paxa wàllu yi bee see ci maam Cheikh dana ko seex aljana laa ko fekkoon ca fa la koy delloowaat falaa ko fekkoon ca fa la koy delloowaat te ñii nii ku ci nekk bi nga demee ci barab ba nga nekkoon ak tund wa lépp da nga faa doon dara ba dara jeex te boo ñëwee Sëñ Tuubaa doo fa dara te ñii ku ca nekk fa nga beru da nga faa doon dara ba dara jeex nga xam ne même góor yàlla goo bokkoon gox bi moom daanaka genn wàlla nga di nga ko roof def sa jibatee te ca keppaaru Sëñ Tuubaa la jóge Sëñ Tuubaa kon yu ci bari na damay wax ne Sëñ Tuubaa bu ñu ko bëggee xam mënoo koo xam ci ak anam de waaye sëñ Cheikh daa am lu wax léegi fexe ba comprendre ko mooy da ngay xool góor yàlla yi mu defar xoolal ak fi nu bàyyi ko Sëñ Abdoulaye ñang përi jéey kër bi mu ñëw Sëñ Tuubaa bagage am yoroon yëpp da koo takk yenu ko di ñëw waaye lu ko diisal mu sànni nga xam dafa doxe ba ngaaj sàmb la doxe ba agsi Daaru Salaam fekk fa Sëñ Tuubaa kër bi mu agsi genn alluwe alxuraan la fa indi joo xamante ne wet gi isi bu alxuraan la ci bind wet gi isi bu alxuraan la ko jëbale Sëñ Tuubaa sëñ Mor Wali Baas kër bi mu ñëw Sëñ Tuubaa kàddu gu nekk dégg na ko foo jëm ak loo fay wuti kër bi agsi Sëñ Tuubaa nag ku am responsable la ndax bu dikkee danaa loo fay wut nga ne ko yàlla tabaaraka wa taala la bëgg sëñ Mor Kayre li ko indi Sëñ Tuubaa suñ borom tabaaraka wa taala moo ko wan ci nelaw mu gis leer goo xamante ne nee na leer gi saa boo gisee damay njorte ni leeru rasulullahi la damay njorte ni leer gi mu amul kenn ku ko mën a rango ku dul rasulullahi sëñ Mor Kayre nga xam ne saa bu ma nelawee ba guddi gi damay gis leer gi waaye nag asamaan set mu bëgg a takk ay bagaasam takkub saagam ngir jëm Makka wala Yaman wala Saam ngir seer ji rasulullahi waaye suñ borom tabaaraka wa taala xamal ko nag ne ko jërul dem fenn leer gaa ngi Daaru Salaam gii te wa mi ngi Kayre àll gii naa ba mu jógee ci njëkk Makka laa namoon ak Madina ak Saam ndeke Mbàkke laa jëmoon ndekete leerug Bàmba gee ma ñot doon may dox di pempe mi ba yàlla ma ko woon ma nga ma booleeg moom mu yema ciy nelaw wan ma melaw yeneen bu dootuma selaw nga xam ne ciy nelaw laa ko gis rek njorte ni li leerug sëñ Jéeri waa daan nga xam ne waaw sëñ Jéeri waa daan sugu nga xam moom njëkk muy ñëw Sëñ Tuubaa moom njëkk muy gisee ak Sëñ Tuubaa doom sëñ Jéeri waa daan sugu digganteem ak Sëñ Tuubaa nga xam lu mu am ci doom jëbbal Sëñ Tuubaa lu mu am ci doom jëbbal Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa nee na ko Jéeri da ngaa baax rek fa nga toogoon boo fi tasoo ñëpp wuy si la mënoon ngaa calmer foofu même loolu la waxoon sëñ Tafsir bu wuy si la sëñ Tafsir Sëñ Tuubaa nee na ko la nga nekkoon boo woote woon ñun ñëpp ñu wuy si la moom la wax sëñ Tafsir bu wuy si la Cheikh Sadio Mbaye nga xam ne moo Cheikh Samba Diarra Mbaye ñoo bokk ñaari way jur yëpp Cheikh Samba Diarra Mbaye nga xam ne Cheikh Samba Diarra Mbaye moo ko orienté bu yóbbu Sëñ Tuubaa xoolal loolu waaw moo ko orienté bu kem ni mu daloon diggante sëñ Malick Baye Sène si ak mbokkam ma sëñ Maxtaar Penda la sëñ Maxtaar Penda si nga xam ne keroog ngànnaay la génne moom xoolal loolu fexe ba orienté ko ñoom ñaar ñu ànd dem ci Sëñ Tuubaa nga xam ne mooy njëriñ loo xamante ne sëñ saa boo fara ci njëriñ la moom koo gis moom di nga ko buub yóbbu ko ci seen defe naa ko de te nag ngirum tërbiya ngi xew ci saw jant yaa ko def ndax booba nit ñi li ñu gëmoon mooy sëgg ci téere yi jàng xam koo déggoon ma ne diw nangam sama sëriñ mooy ko la xamal masalam diine Sëñ Tuubaa moo fi indi loo xamante ne boo ne sama sëriñ ñu xam ne dala orienté ci yàlla suñ Modou Diaw Paxa fi ne loolu la incarné woon sultaanu xaare fi ne sëñ Modou Diaw Paxa nga xamante ne moom bi mu ñëw Sëñ Tuubaa xam-xama ko fa indiwoon ni ko sëñ Sàmbay di nettali nga xamante ne moom bi mu ñëwee ba toog ci wetu Sëñ Tuubaa moom njoot na li mu xam moom yàlla sàkkul yàlla xërul ab dënd bu ëpp xam-xam ab dëndam moom waaye keroog la xam ne sëñ bi xamul dara sëñ Modou Diaw Paxa keroog la xam ne tus xamoo ko keroog bi mu jàkkaaroog Sëñ Tuubaa ndax sëñ bay dafa wax ne wakamra ay naa haliman jaaliyun kirahu isa ta am mala waxtaan suma xaala kasa nee na baraana bara xam-xam bu ñëw ci kër Sëñ Tuubaa di ko déngat nee na balaa génn moom dëpp ab joom ci suuf jébbalu
ku roofam moom xam. wér na de. ba ñooñ yàlla ne. waaw ñun buntu yàlla yi ñoo ko yor. mu faf dox fu kenn foogul ñu bokk ne moo fi daan. moo fi daan. bu fuuree ki kaa nga ñëpp ne jàng fii jariñ. mu seexal ku jàngul aw xaraf ñu ne moo fi daan. ñoom ñëpp nag ca ñi ànd ne moo fi daan. ay ponkali góor yàlla lañ. ma la ko wax. ñu ne ku ne yaa daan rek yaa daan. ku ne yaa daan. te sëñ Tuubaa yàlla da ko seeral ak daanam. rasulullah sallallahu alayhi wasallam seeral ko ak daanam gaa yàlla yëpp ànd seeral ko ak daanam. dëgg la suñ borom orienté li baax lépp te sëñ Tuubaa ku mën a ñaan la. bi mu ñëwee fekk gaa yi ñii di ñaan yàlla ab ruq buñ ko jaamu ñii di ñaan si jaara gun toog nangam sëñ Tuubaa dana ko yow yàlla li dajale woon ci gaa yi li tasaaroo ci gaa yi lépp dajale ko sama loxo. waaw wali ya hëpp jamxal la si tafarraxaa baynal xiyaari karaman wala tafroxaa bay nii wa bayna kulli jaalibin ilaa xayri daaka wala tuddim leel ilaa nee na ko li nga jox gaa yi ñii am ci lee ñii am ca lii ñii am ca laa ñii am ca loo boobu lépp jox ma tàggol suñ borom tabaaraka wa taala boobu lépp jox ko tàggol bul nu rey tàggol rek ngir yàlla sëñ Cheikh du ñool bu tàggol sëñ bi waaw sëñ Cheikh maa ngi siyaar bu baax waaw démb maa ngi doon wax ni waaw ñun waa Ngéyeen moom sunu ndaje ba nu am waaw sëñ Ablaye moom bu ma génne danaa poñante moom ndax bii dama ko yóbbu jasmine bi waaw ak bii waaw ak bii doo poñante sëñ Ablaye de maam jaara moo lay ko ci escalier ak bii maam jaara ci buntu bu ndaw bi laa jaar daw moom yóbbu na échantillon yaa waaw yii yëpp lay bu yóbbu ndax bii moom secret bi ma ci xam moom ginnaaw sa bis ba nga jëm te Cheikh a jox la bosom bi kay déet moom bésam sama bos te ma la ko joxaale déet bésam Cheikh ma waxaale suma ko mais moom saa kër la jëm mi ngi sama poste bu yàgg waaye suñu ndaje mi waaw muy ndajam famille waa Ngéyeen aye ko rawatina ak waa kër Alaaji Yoro Guèye ma nga noonu Alaaji Yoro doomi Alaaji Mor Xari Guèye la dëgg la waaye Alaaji Yoro nag ku xamoon paraam xamu Alaaji Yoro dëgg la sunu borom ubbiloon ko buntu ci digganteem ak kilifa yi doonoon borom xam-xam doonoon borom yitte ju kawe dëgg la ak njabootam ñoo ayee ndaje mi Alaaji Yoro sëñ Cheikh mook sama woy jur wi ma jur ñoo bokk ndey ak baay waaye borom xam-xam la ndajam famille Ngéyeen bi ñoom ñoo ko ayee ca Touba Mbacké del baat boobu nag day ko wax ndax Ngéyeen moom kay Ngéyeen du yéen sekkee ne ba ngeen doonee dara ñun Ngéyeen ñi tax de sëñ Adama Gueye awul man amana bii wa bàyyi xali huwa Adama Gueye maa ngi tàggoo ci laa nekk waaye bis boobu day bis bu ma ñor lool man moom dama bëgg bis boobu moom nga ku sant sekk rek bupp nga andi ko fa waaw ala njabootuk Alaaji Yoro ñoom ñoo ko ayee kay da ngay mos dara ay caakir am na fa léegi ak ndawal am na fa kon waaw kay waa góor ak lii ay taw bi am na fa waaw incha allah waaw kay kon ñu ngi koy bàyyi xel dimanche la incha allah ca Touba Mbacké yoon Daaru Rahman incha allah jërëjëf sëñ Cheikh jërëjëf sëñ Cheikh waaw xanaa di bég ci waxtaan wi sëñ Modou macha allah doo bëgg sax mu bàyyi ndax xam-xam beeg ni mu la koy joxee macha allah te am ci yéene ju rafet waaye nag di bég ci auditeurs yi ak auditrices yi nga xam ne ñoo safoo émission bii di topp nag Océan FM saa su nekk di nuyu nag sëñ Abdoulaye Diop ndongo yi yow itam di bég ci yow waaye di bég ci groupe Lafimex bi nga xam ne ñoo fi indi te Ayta ak Jasmine bi macha allah ak TVR bu mu am solo lool niñ ko waxee rek fas yéene ko ànd ak ñoom ba mu yàgg lool macha allah su ko defee nag tàggoo bu dul tàggoo sëñ Cheikh fàttana ko nuyu maa ngi lay nuyu baax di la siyaare daanaka da nga maa daaneel daal wax dëgg yàlla xam nga dama daan teewlu émission waaye tey moom bu ma xamoon ne da ngay ñëw sax mu ñëw xam nga lu may defam nëbbatu fële di yër ci bun bu ndaw wële di digloo ko seetaan rek maa ngi koy nuyu baax te di ko siyaar soxna Ñanga Mbay jërëjëf waaw sama jigéen bu baax kooku maa ngi koy nuyu baax di nuyu ak di siyaar sama yaay soxna Moomi Kebe soxna Mami Kebe maa ngi koy nuyu baax Baye Bara Fall Baye Cheikh Ndaw mi nga xamante ne maa ngi koy bëgg a bàyyoo jamono ci xam naa bis bu rafet lay jàpp maa ngi koy nuyu baax di ko siyaar jërëjëf ba doo waxaat ndax Ndeye Maguette Fall lii dama koy dagg yónnee ko maa ngi sant Baye Ibrahima Thiam café gi Baye Ibrahima Thiam ñoo ngi lay ñaan yàlla wéral la guddal fan wi ci barke Sëñ Touba tax yow café gii nga xam ni mënut a ñàkk ci ñun saa bu ñuy waxtaanee Sëñ Touba moom la ñuy naan yaa ko fi indi ñoo ngi ñaan yàlla defal la jàmm di sant mboolem ñu ñu daan topp fépp ñu ñu doon topp fu ci waay mën a ne ñoo ngi lay ñaanal yàlla yokku la te defal la jàmm asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakaatu jërë ngeen jëf Bye-bye.